daal di tàbbal programme bu bees jëmee ko ci émission bi le di xidmatul Cheikhul Khadim mbokk yi jàpp leen bu baax lundi bu ne daan ci ànd ak ki nga xam ne moo di sëñ Abdou Lahad Diop Xabbaan thème ba ñu cay waxtaane di Serigne Touba ak njàngaleem ci lislaam mardi bu jot nag Serigne Makhtar Ngom sopp na bi dana dikk thème ba mu cay waxtaanee moo di Serigne bi ak mag ñi mercredi bu jot nag Serigne Baye Modou Diop dana daal di dikk mayu Serigne bi lañu ciy waxtaanee jeudi bu jot Serigne Cheikh Sey Assirou dana dikk waxtaanee xasida yi njariñal xasida yi ak lépp loo xam ne njariñ la tukkee ci biir xasida yi mbokk yi jàpp leen ko bu baax waxtu wi yéen a ma ko gën a xam 15h la jàpp 17h waaye nag li ci gën a neex moo di màggal yi daañu ko waxtaanee màggal bu jot Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk dana indi programme bu yaatu jëmee ko ci màggal gi ak borom xam-xam yu màcc yi le mbokk yi xaar leen ko bu baax fii lay xewee fii ci Océan FM 98.7 ñoom ñëpp di ay boromi xam-xam yu màgg a mag yoo xam ne du ngeen ko am fenn fu dul seen rajo Océan FM 98.7. Océan FM 98.7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd koog wér niki noonu di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér waaye di ko ñaanal sunu wasila Serigne Abdul Karim Mbacké borom makaarimal axlaax sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd koog wér di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barsàq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya yal na yàlla wéral leen waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yal na yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim di siyaara bu baax Serigne Mbacké yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye noonu lañ siyaare bu baax Sëñ Abdoulahi Diop ndongo yi suñu jëwriñ di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye di siyaara bu baax Sëñ Alaaji Fay moom it Baye Fall bi di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim di siyaare mbooleem waa Océan FM 98.7 gépp di ko tàmbalee ci équipe matinale bi nga xam ni ñooy ubbi jotaay bi saa su nekk di siyaare it sëñ bàcc ma sàmba ci jërëjëf Bamba ji soxna Ndey Maguette Fall di siyaare waa Salimto waaye di siyaare it mbooleem waa xidmatu Cheikhul Khadim gépp di ko tàmbalee ci sëñ Abdoul Ahad Diop Xabbaan mi ñuy àndal altine bu jot sëñ Makhtar Ngom ak sëñ Modou Gueye ak sëñ Baye Modou Diop sëñ Cheikh Sey Assirou ak Cheikh Ibrahima Fall Samb si Lamp moom Baye Bouchra ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax waaye di beral siyaar nag mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm ci barke Cheikhul Khadim di siyaare bu baax sunu
wëllëre woo xam ni wax dëgg yàlla Sëñ Abdou Lahad day bàyyi émission jotaay day bàyyi xel ci jotaay bu baax muy Serigne Abdoul Khader borom kàngu bi laa koy wax borom kàngu bu gris bi maa ngi ko siyaare bu baax waaye di siyaare Serigne Daour Seck moom Serigne Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq di jëwriñ ci soxna May Laxat moom it mi ngi bàyyi xel jotaay bi di leen siyaare bu baax a baax a baax Sëñ Abdou Lahad bala ngaa nuyoo Sëñ Ibrahima Khalil mi nga xam ni mooy def émission yu neex yi par guddi xiin yi gone googu xam nga léegi fi ne daa nee na daa magal te xoola bis ni tey jii dong ci daaw la yàlla dogal mu façon soxna at mi delsi na fi ne bëgg naa boole boppam ci cour des grands déedéet kay nee naa ko nag dinañ la souhaiter anniversaire rek ci loola waaye taxagul nag nga dugg cour des grands te xam naa ni li la Sëñ Abdou Lahad rawee fas mënu ko daw am déet rafet naa si njort waaw nuyool ba noppi boo nuyoo ba pare nag moo wax la li ma ko bëgg a wax waaw bismillah barke sëñ Tuubaa sëñ Cheikh maa ngi lay nuyoo ci asalaamaaleykum waaleykum salaam di la sargal di la tatagal bu baax te di la ndokkeel di la jaajëfal di wax ne la namm naa la ba egg ci lool maa la raw waaw namm naa la lool yàkkamte woon sama daje ak yow wallaay man it moom noonu la ndax Serigne Cheikh yow yàlla suñ borom mii def moo def ci kattanam geeg tawféexam ji suñ borom man loola micro macha allah xam naa bu doon lu ñuy def moom bokk di ngay bokk ci bopp ya yàlla la ko man law macha allah ndax yàlla waaw ndax da ngay xam fi ngay jaar est-ce que xam bunt yi ngay sakk yi ngay sikarte xam nga yooyu moom day am bunt yoo war a sakk am bunt yoo si war a sikarte waroo sakk am na waroo sakk bunt yëpp waa kay am na ci yoo xam ne it waroo koo sakk am na ñoo xam ne dañuy jaawale nag bunt yeen war a sikarte xam nga boo ko jaawalee sakk bunt ban war a sikarte waaw day tax affaire bi salfaañoo ndeysaan ba tax na yow macha allah yàlla na suñu borom defal ci tawféex miin ba su ko defee sëñ Cheikh di nuyu kilifa gu mag gi sëriñ Abdoulahi Diop ndonga yi bu baax di ko ziyaare te di ko ndokkeel di nuyu mboolem ñi nga xam ne dañuy nekk ci biir barab bi di fi xëy ak di fi gont di ñaan suñu borom bañ a tas yaakaar yi kenn ci ñoom barke sëñ Touba amiin barke sëñ Touba xam naa sëñ Cheikh di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne saa su nekk dañuy ànd ak ñun ci jataay bi saa kenn woote si ñoom wax la lul sa xel demu ci woon te day jub baax rafet saa nit woote wax la bayit wala xam-xam boo xam ne loo ko xamoon du tee moom dina la ko waxee ci façon boo xam ne wax dëgg yàlla ki yoo ko woon noonu xamee woo ko woon noonu wala déggee woo ko woon noonu ala kulli xaal wa fi kulli fanin kon loolu ñu ngi leen siy jaajëfal bu baax a baax ëxlu teewlu tamit su ma xamoon seen président dinaa ca jaar ëxlu teewlu waaw ëxlu teewlu nañ ko teg ci loxo Baye Bara Fall rek Baye Bara Fall day woote de pourtant waaw ginnaaw moom Baye Bara Fall day woote de am na ñoo xam ne ëxlu teewlu goo xamante ne nii maanaam dañuy bëgg rajo bi di ko safoo kon Baye Bara jox la ëxlu woote waaw est-ce que ëxlu woote duñ ko jox président bi jeex na am na ëxlu teewlu moom ñëw ko président moom ndax xam naa am na ñoo xam dañoo bëgg rajo bi waaye duñu woote dëgg la waaw bari na de xam nga ñi ma ci xam kay bari nañ lool waaw kay waaw xam naa ña nga ca xam nga yi lijjanti seen i chef seen koo ci war a doon président bi rek est-ce que du ma ko jox Baye Modou Diouf kon bu yóbboo nga jox ko de Baye Modou Diouf mi nekk ca marché Savenel ku la bëgg la nag Baye Laat ndeysaan kon nañ ko jox ëxlu teewlu président ëxlu teewlu maa ngi fàttaliku maa ngi koy bëggoon a fàtte sax mi ngi may yóbbante ay nuyoo ci yow ndeysaan di ma wax ni moom bëgg naa gisante ak yow lool ndeysaan waaw sëñ Modou Diouf nekk ca marché Savenel wax dëgg yàlla kilifa la waaye ku baax la ndeysaan dema ko nuyul bu baax Serigne Cheikh Seck incha allah suñ borom mi def bañ déggante mën naa def ba ñu gisante incha allah waaw lii moom day fàttalee la Seydina Aboubacar Sadiq wala Seydina Aliin karamallahu wajha doon def ak sàmm ba ba mu koy wax naa yaa saariyatu jabal waaw nga xam nga ñu ngi toog fii moom mu toog foofa di ñu dégg waaw te ñun ñu ngi toog fii di wax micro boobee nag waaw am micro la yàlla defoon ca moom muy micro yii nii waaye micro ba nag maana yi la woon
maanaam yi la woon nga xam ne bu ma nekkee fii ka nekk ca Pikine di ma dégg. waaw jokkokaay gee tax léegi jokkokaay yooyu nag dafa nekkoon maanaa. science alxuraan indi ko. waaw ñu dem ba science indi ko ñu gis ni kon. lu war a mën a nekk la ndeke ñu daal di koy nekkal. ndeysaan waaye lenn lu tubaab bi def lu mag ñi daawul def noonu amutoon. dëgg la kon loolu Serigne Cheikh. ñu ngi koy nuyu kon fal nañ ko bis ni ko tey. lu teewlu seen président seen njiit. incha allah. xam naa après nga dem ci sëñ Abdoulaye Diop mu signal la décret bi rek. ma nga fee di xaatim rek gis naa ko de mu yorub tableau daal. xamal na ko Baye Modou Diouf ci Pikine mooy président ahlu teewlu. ahlu teewlu waaw. waaye Baye Baara mooy président ahlu woote. ahlu woote waaw. kon Baye Baara wala Thiam sëñ Thiam. jaay xool rek xam naa ñoom bu nu wootee ku ne dana xool kuñ koy sof ko jox ko. waaw ku ne jox président woote kañ. waaw wala sëñ Mor Seck. wala sëñ Mor Seck waaw xam nga moom. Baye Fallou Gueye tam mi ngi lay nuyu. ndeysaan Baye Fallou ñoo Gueye nekkoon ci bisu sëñ Cheikh Oumy moom sëñ Fallou bi. ndeysaan keroog samedi ndeysaan. mu ñëw nekk ca kaamile ba moo mujj sax jàng xatmu ba. billaay ndeysaan. waaw di ko bëgg alxuraan pas-pas waaw. yitte. fi ne nee na tàmbali na kaamilu soxna jaara bi. ndeysaan ak boobu sëñ Fallou bi. billaay de du ko réccu de. waaw xam nga loolu. du ko réccu de. lu am solo la xam ndax. nga bésub sëñ Cheikh Oumy. sa yitte egg ci nga mel noonu ci alxuraan ba xatmu ko ba tëj ko. ma nga noonu loolu daa yéeme de. kii man la du lu ndaw. kii man la. macha allah jërëjëf sëñ Abdou Lahad tey nag baat bi moom sëñ Abdou Lahad war nga cee def dara ndax fi ne nii daal. gis nga ni mu lompoñe. kon de dana kii dana kii. amin soj benn sonal lool ba daanaka mujj soppi baat bi. waaw dana kii de. waaye ñoo ngi góorgóorlu di bëreeg moom rek. dana am tawféex bi barkeb Ma'uzatayni. ak sax. barkeb sëñ Touba. sa xarit bii de mi ngi taxaw di bind rek mi ngi lay nuyu soxna May. soxna May Muna. waaw loolu de moom soo ko waxee moom. xam nga man nag am soxna May moom fu ma ko gis. waaw sëñ Daawur Seck ak may déglu moom. am soxna May moom fu ñu ko gis ma ak moom. duñ ci am sago. dëgg la de. ndax yàlla danoo maraleeg soxna May. dëgg la de. waaw. moom la turandoom ni woon amal ngor ak jom. fonk jaamu yàlla. waaw loolu la soxna May waxoon. nee na Serigne Modou Moustapha moo ko waxoon. moo ko waxoon. waaw ne ko amal ngor ak jom fonk jaamu yàlla. seexlul bi daa roy sunna mooy li yàlla. soxna May yaa ngi dégg. waaw. nee na nga dimbali ko bamtuwaat kooku. dama moom waxuma ko moom xam naa ne moom am na ko li may wax am na ko dama ne soxna May sëñ Modou Moustapha moo ko waxoon. ni ko amal ngor ak jom. fonk jaamu yàlla. fonk jaamu yàlla. seexlul bi daa roy sunna. seexlul bi daa roy sunna. mooy la yàlla. la ilaha illallah. waaw daan ni ëppaate ak murit lu wér lu am la. ni defukaayu ndox yi mel luñ xam la. kon jàppal Serigne Touba te fonk doom ya. ak sët ya ak murit ya ndax mbootam yaa tax. faaw nu waxtaane ko fan yi incha allah wala fal soxna May boobu moom. suñ laat fan yi faaw nu waxtaane ko. laa ci mokkaloon ba ko saa yaay di jàng dong laa ci mokkale mu leneen mokkalaat. di nga ko gëstuwaat de ko saa yaay temps yim koy jàng. la ma ci daan foraatu ba mokkal ko ci. wuy ma faaw nga gëstuwaat ko nag nu waxtaane ko. xas yu dégg kay mosuma koo am moom. xas dëgg daa yéeme. waaye bu ko daan jàng noonu ma koy dégg. danaa ko ma koy dégg. danaa ko ndax sëñ Modou Gueye mi daa mel ni mos na maa wax ne am na ko. waaw lijjantil ma ko boo ko amee. faaw nga am ko bu ko defee nga ñu kii ko. sëñ Abdou Lahad tey nga indil ñu lu am solo loo xam ni. defe naa arab moo koy wax al hikmatu wal hukma. waaw kay jërëjëf sëñ Cheikh. yow sëñ Cheikh yow kii professeur nga de. déedéet bu professeur yow kay yaay professeur bu mag bi. waaw góor a waay man damay jéem rek. man de soo waxee loolu ni may neexee da ngay sedd sama xol bi guyu. waaw. waaye daal defe naa tubaab yi ñoom soxna May ñii. waaw. sagesse daal bokk na ci li tur yi. waaw sagesse moom booy wax tur yi. ak loi. ak loi. sagesse ak loi. al xukma mooy loi. mooy loi. kon luwaay sagesse daal. waaw sagesse ak justice. ak justice am. waaw. te loolu de xam naa sëñ Abdou Lahad bu ñu ko faram-fàccee dina wax rek kii moom. waaw lu dox seen diggante. waaw loi ak justice. justice ak sagesse. ak sagesse. macha allah mu doon loo xam ni ñëw na ci jamonoom ndax sëñ Abdou Lahad nit ñi léegi réew mi dafa jaxasoo ba nga xam ni. teggi nii war a am sax diggante nit ak nit. yu ci bari dañ koo salfaañe. waaw dëgg la sëñ Cheikh. ndax boo xoolee li am ci TikTok bi. waaw am ci réseaux sociaux bi. waaw ci waxante yu ñaaw ak ci waaw defante ko ak it di wuññi suture si jàmbur. waaw ñu bari di ko def jàpp ni ndam la
te fekk du ndam la leen cay fekk buñ ko xamoon danañ ko moytu wallaay ndax du ndam wallaay moo bari ci dëkk bi nit ñi tam daanaka sutura si nga xam ni moom la yàlla defal doomu aadama ndax yàlla moo fonk doomu aadama te it moo ko teral wallaay moo wax baat bii di wala xadd karam naa bànni aadama bu ko neexoon jëmee la ko ci leneen bànni leneen waaw waaye ginnaaw doomu aadama la ko wax kon yow miy doomu aadama war ngaa sukkandiku ci loolu segam yàlla mi na bind sa morom waaw moo ni maa leen teral te maa leen wekk wallaay kon war ngaa góorgóorlu ba yow lu yàlla teral nga teral ko ni ko yàlla teral wallaay lu yàlla jox cër ndax cër bi ñu suñu borom dimbalee c'est blaat xam lu jiitu mooy mala yi defuñu yàlla dara lu tax mu def leeni mala wallaay ba duñu sol tubéy duñu sol dara ñun nag defaluñu yàlla dara lu war a tax yàlla dinu sàmmal suñuy yaram suñuy cër ak suñuy jikkoog suñuy lépp loolu lu yéeme la billaahi ndax nag doomu aadama yàlla da ko teral ci xeetu teraanga yu baree bari billaahi li ci jëkk mooy fexe na ba boo màggee boo ganee jamono sax lay wax dana la sàng kon suturaal nañ la dëgg la fexe na ba it utal la ñam yoo xam ni da nga koy xewloo ba may la sax daganal la nga mën a jël doom jàmbur tër ko rendi ko billaahi jëfandikoo ko te doo ci am bàkkaar wallaay xanaa tuyaaba sax nga ci am wallaay fexe na it ba boo fi bàyyi ko dana la sang suturaal la lëmës la defal la fexe ba li si Abdou Karim doon wax benn bis nee na dee teraanga la mu ne it suul teraanga la daal di leeral li indi ñaar yooyu yëpp di teraanga ndax nee na da ngay gis aw mala bu faatu ñu jël ko sànni ko ci sën wa tan yee jëfandikoo ko mu dem sax amaana ba soppi aw xet waaye nit gisoo doxagoo ba gis nit kuñ jël sànni ko ci sën dëgg la de lu dul nit ki bu tawatee ba wala bu faatoo da ngay gis gaaw dañ koy yóbbu daal di koy sang ba bu set sang maam cangaayul farata jàppal ko jàpp benn fexe ba suturaal ko lëmas ko xeeñal ko gëtt muy parfum xam nga loolu kon loolu kii la teraanga la ndax bi ngay dund loolu rek nga bëggoon waaw bi ci des it nee na suul teraanga la ndax boo xoolee ni ñuy def mala yi maanaam sànni leen nii ci sën bi yow muy doomu aadama yàlla jël la bi nga wàccee mu may xelum doomu aadama ñu mën laa suturaal waaye mën a wàqi ba mu xóot ginnaaw ci suuf lañ la bindee woon bu nu wàqee ba mu xóot ñu dugalaat la ci biir suuf defar la ba nga jekk mu doon sa xabru loolu kay neex loolu sëñ bi teraanga la waaw teraanga la de sëñ Cheikh mu nga noonu wallaay ndeysaan moo tax nag nit ki war naa xam boppam ndax ni mu war a xamee boppam mooy suturaal gi la sunu borom suturaal war nga koo mën a delloo nag ci jaamam yi wallaay ndax nag ni mu la sàkkee jaam yi kon bu la suturaalee yow ginnaaw suturaal na la ba nga xam ko waaw lu tax doo mën a suturaal say nawle say moroom nit wallaahi loolu lu jafale ci société bi Cheikh li nga wax lu wér la moo tax nit ñi war nañuy góorgóorlu bu baax seen blaat billaahi di bàyyi yu ñaaw yi ñuy waxante billaahi ak yi ñuy defante léegi li gën a jaxasoo ci réew mi sax waaw mooy booy wax ak nit téléphone day am looy sóor ndax jàpp ni mi ngi lay enregistré moom koy doy na waar moom jamono ji koy dafa doy xaw kii man ndax yenn saa nga wax ak nit mu enregistré la dem yóbbante ko nit wallaay moom koy loolu tasum réew te fekk bi nga koy wax ak moom yow yéene woo ci loolu bëggoo ko ci billaay kon nit ñi war nañoo defaraat jikko yi dafa jot ngir ñuy waxtaan thème yu mel nii ngir nit ñi di ci jëlee bind yoo xam ni danañ ci mën a defaroo billaahi te Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar àdduna ak alaaxira lii rek la jàngale waaw dëgg la de li mu jàngale mooy lu mel nii rek topp yàlla roy sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi waaye nag necc lu baax wallaay ndax boo ci nekkee amaana suñu borom dana la suturaal ba yow it ci lu baax rek ngay sax surtout waaw surtout sëñ Cheikh kon suñu laat mën ngaa tàmbali ci kii bi rek ñoo ngi jéggul nag xam naa da génn naa tem ba bu yàgg waaye déedéet di waajoo koo génn sax maam koy demoo ba koy génn defar ko bàyyi ma nga noonu maanaam sëñ Cheikh li nga wax man daf maa daaneel naa def de ndax dangaa yee salaat suñu pas-pas est-ce que dangaa yee salaat tamit suñu tawxiid alhamdulilah dangaa organiser waat suñu dund wax dëgg yàlla macha allah vraiment sa wax bi dafa am sens torop
jërëjëf. li nga démontré ci wàllu ko dund ak dee ak sàng ak suul ak xeeti parfum yi ci aju ak njàpp farata ba wala sangu farata ba. ala kulli xaal ak taxawaay yi nga xam ne doomu aadama dañ ko koy taxaw ba xëy rob ko jébbal ko boromam subhaana. dégg nga sax noonu lañ koy tuddee. jébbal nañ ko boromam. waaw mu nga noonu lañ koy tuddee de. xam nga loolu nag. waaye ay mala yu dee ñu ne jébbal nañ ko boromam. amul daa mel ni bëriwul ñu koy wax. boo amee bëriwul de. te loolu sëñ Cheikh da nga ciy seetlu comme ni sëñ bi wax noonu. da nga ciy seetlu nit da ngay yor sa fas wala dara am na ñoo xam ne fas yoo xam ne buñ kii maanaam li ñuy servir borom. waaw. mooy tax borom du leen di néeg a sànni. dañ koy gas suul ko si biir kër gi. waaw dañuy gas si biir kër gi suul ko sax wax dëgg yàlla def nañ sutura. voilà bu ko defee buum yaag yi mu ko doon yeeweek yëpp. da nga koy jël suulaale ko. waaw saa mu nekk buum gu rafet goo xamante ni wóor na da nga koy dem jëndiwaat. waaye da nga koy suulaale ngir ni moom mel ni ci la doon ci nga ko doon yeew ak yooyu. moom miraaroon mag ñi dañ ko daan def. ndax fas yi li mu leen di servir surtout fas. fas moom la ñu ëpp lu ñu ko def loolu wala moom rek laa mas a gis ñu ko daan def loolu. fas loolu nag kon dana tegtale ni rek ala kulli xaal doomu aadama moo am teraanga. ba lu yàgg ci moom rek da ngay am teraanga. da ngay nekk teraanga da ngay nekk yëfu teraanga. teraanga jooju nag Serigne Cheikh moo ñu yóbbu rek xam ne dundiinu nit ki. dundiinu nit ki nu mu war a dundee li am ak li war a am. Serigne Cheikh yooyu yu am solo la yu Serigne Touba Xaadimu Rasuul daan bëgg ñu koy toog di ko faram fàccee. macha allah ngir ne bu daan tomb ak mag ñi. da leen daan tombal tomb yu mel noonu. dëgg la te tomb yooyu mu ni duñ ko sànni. il faut ñu jël ko di ko jàngat. ndax tomb yooyu du woon moom Serigne Touba du woon pour moom. waaye pour ñun ñii la woon. amaana sax du woon pour mag ña nga xamante ni ñoom la jàkkaarloo loon daan def ci ñoom yàlla ak yonent bi. waaye ñii ñëw seeni ginnaaw seeni doom ak seeni sët. Sëñ Cheikh mooy ñun ñii. macha allah waaw ndax ñun ñii fekkewuñu dara si jamonoy Sëñ Touba. dëgg la de. kon léegi lan moo tax ñu mën a gëm Sëñ Touba dañ ñu ko wax ñu gëm ko. après biñ gisee ay njàngaleem. ñu xool xam ni ca dëgg-dëgg kii moom buñ ñu ko présenté wul woon sax moom présenté ñu boppam. wallaay ndeysaan. ñu dégg ay jalooreem dégg fu mu jaar. waaw yëpp ràññu ko nag yëpp ràññu ko jaloore boo ci wax. mu jëf fa jëfinu yàlla suñu borom subhaana. dëgg la wax fa waxinu yàlla suñu borom subhaana. wéetal fa yàlla suñu borom subhaana. jaamu fa yàlla suñu borom subhaana. ci jaamu yi gën a sore ci ak jaamu te mooy sujjóot. sëriñ bi def loolu. wëlbatiku mboole mag ñi fi nekkoon. mu leen daan tombal di leen teqaleel xeeti baat yunduroo. te bokkuñu. waaw mooy ni nga ko waxee. Serigne Cheikh. al xukumu. wal xikmatu. ñaar yooyu xaw nañoo nduroo ñu leen di bindee ndax bii dafa am alif. bii am laam. bii am xaa. yooyu ñoo ko nduroole. bii mu am kaaf. ak miim yooyu ñoo ko nduroole. waaye fan moo leen teqale. mooy taa marbuuta bi nekk ci mujjantalug xikmatu. waaw taa gi am ñaari tomb yi. voilà loolu mooy loolu la arab di tuddee taa marbuuta. taa marbuuta dafa am lu ñuy tuddee taa maftuuxa. am lu ñuy tuddee taa marbuuta. taa maftuuxa mooy bu ubbeeku te am ñaari tomb yi ci kaw. waaw mooy bu ñu ubbi taa bu ñu ubbi. mooy dañ koo ubbi. waaw voilà taa marbuuta mooy bu ñu takk. marbuut mooy. comme alif allahu. alkubeer googu ci allah kii bi ci allahu dañ koy bindee. waaw def ci ñaari tomb. waaw kay comme ça booy bind binta. binta waaw. xam nga binta taa bi nu muy mel sëñ Cheikh. maa ngi koy bëgg a xam de. noonu lay mel dañuy ubbeeku. waaw tomb def ñaari tomb ca kaw. waaw mu nga ko waaw. waaw bokkut ak ni ñuy bindee Fatimatu taa bu mujj ba. nga xam ne day am lu mel ni xëun gi ngay wax. ba pare ñu tomb ko ca kaw. waaw mu nga noonu. jërëjëf. mu nga noonu. kon léegi loolu moo leen teqale. nga waxaat tamit xukkumu dégg nga ma ko liiree. xukkumu waaw xukkumu waaw. ak xek ma. xam naa léegi ma doon professeur. yow daal dangaa jàmbaar man danga maa neex de. léegi rek balaa yàgg ma doon professeur. yow moom danga maa neex sëñ Cheikh. di commencer waxtaan. ñaari baat yooyu ngay seen. yenn saa yi sax ab jàngkat wutale maanaam dendale leen te bokkuñu. ndax mooy waral. nga jël loi bi di ko àttee ci loi bële. yenn saa yi nga dégg kuy wax ci xikma. waaw te li muy wax
ca li muy wax du xikma xukumu la yenn saa yi ngay dégg kuy wax xukumu maanaam ni xukumu ci lay wax waaw ci cadre xukumu la bëgg ni wax te fekk na jëmmi li muy wax bokkul ak xukumu dara xikma la fekk moom da ko mënta teqanteel waaw xàmmewul leen moo tax xàmmewul bu juumee ba dugg ci xikma xam ne man li may wax ni ci cadre xikma la dugg ak li kee di wax ci cadre xukumu la dugg macha allah waaw yow li nga wax sànq ci nettali ci nit ku faatu ak yu mel noonu ak rafetal bi ak yu mel noonu loolu dugg na ci ñaari cadre yëpp mooy jëmmi defin bi niñ ko war a defee loolu xukumu la waaw voilà waaye déggin bi waaw ba tax mu neex ci yow bu dootul metti ci yow dootul garaaw ci yow loolu xikmatu la ndeysaan kon nga xam ne dafa jaxasoo foofu loolu nag moo tax Serigne Cheikh ñu war ci xàmmee li ma bëgg a wax bu fekkee ni wax naa ko nit ba mu xam ko xukumu mooy atte waaw léegi xikma mooy xereñteef lu jóge ci sun borom di rot ci jaam bi nit ki mën naa am xikma te du xam xukumu dëgg-dëgg te dina am xikma li ñu gën a baaxoo gis mooy ki nga xam ne xam na xukumu am xikma comme sëñ Fallou Mbacke radiyallahu anhu li ko daloon moom dafa amoon xikma xikma bi mu amoon Serigne Cheikh moo taxoon mu daan jëf daan wax ci wax ju tënku ba noppi bari njëriñ ba egg ci lool loolu moo doon mooy xikma léegi nag Seexul Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil xadim ridwanullahi alayhi daf ko faram-fàcce mu wax ni alxukmu wal xikmatu daal di wal xukmu ma waaw baynal waajibi wal mandubi wal mubaax wal makruh wal xaraam wal xikmatu doog a ñëw léegi wax na la lan mooy xukmu nee na dafa am loo xam ne ay àll la ko Serigne Touba daan tombe waaw dafa wax ni àll yi kenn mënu faa doxantu yenn jëmm mënu faa doxantu lu dul jëmm ji macha allah Alaaji Mbàkke Buso loolu la ko Serigne Touba waxoon dañu ko woon àll yi kenn mënu faa doxantu lu dul jëmm ji àll yi mooy ban ak ban mooy àllub waajib waaw ak àllub mandub ak àllub mubaax ak àllub makruh ak àllub xaraam juróomi àll yi kenn rekk a fa mën a dem moo ko mën a affronter mooy xukum atte ki xam lu waa moo mën a doxantu foofu kon waajib dañ koy faram-fàccee xam ko lan moo war li war kenn du ko def ku dul yàlla moo koy def li war waaw loolu dëgg la moom voilà moom rek moo naan moom bu waxee dara rek loolu dafa war waaw moo xam li warit manduub mooy li nga xam ne dañ koo sopp ci jaam bi mu def ko daganal ko mu baax mooy liñ ko may waaw hakada huwa lu mel ni sol yére ak summi ko ak lekk ak naan genre yooyu mu baax la makruh mooy liñ ko bañal waaw ndax liñ bañ mu def ko xam nañ ni bu ko defee loraange mën na ko caa fekk hakada huwa xaraam mooy liñ ko tere liñ ko bañal bokkut ak liñ ko tere liñ ko tere waaw benn bu ci ne am ay niveau ak ay daraja waaye bala ñuy ñëw ci niveau yeeg daraja yi danay ñëw ci yow ci xekmatu kon maanaam loo ciy dégg Serigne Cheikh buñ la nee xukumu ci juróomi àll lay taxawee xukumu di juróom bu doon jëmm la juróomi àll lay dem juróomi àll yooyu mooy ban ak ban mooy mandóob xaruur xawma xaraam makruh waajib hakada huwa ak beneen bi ci des moom xanaa mi ngi ñëw mu baax góor waay xaaral ma wax ko ci olof wax moo gënoon nag comme ça nga jàpp ko ci olof ma nga noonu ndax loolu lu ñu war a xam la du lu ñu war a dégg nii rek bàyyi ko waaw maanaam xukmu mooy atte bi waaw atte bi ci boppam maanaam mooy jëmm ji nga xam ne mooy def mooy juge bi waaw léegi kooku
lan lañ ko jugeloo maanaam lan mooy dossier yi maanaam àll bi mën naa remplacer dossier yi mu bëgg a def pour nga dégg ko waaw dafa am dossier boo xam ne dafa war dañ see war a gaaw jëm waaw ngir mu féete côté ñu def ko ni mu ko war a defee am boo xam ne dañ koo sopp ci yow maanaam loolu loo war a def la maanaam di nga ko def nga xamante ni boo ko defee def gi ak ñàkk gee def yépp du ñu yem ci yow boo ko defee da ngay am tuyaaba ci saasi kon waajib mooy lu war ak loo xamante ne nii dañ koo sopp ak loo xam ne dañ koo maye ak loo xam ne dañ koo bañ ak loo xam ne dañ koo xaraamal muy juróom yooyu waaye xikmatu maa Sëñ Tuubaa nee na xikmatu nag ñu ni ko xam mu ni maa yajtamiu fiha haadihi maa xayrin kasir xoolal nee na xikma mooy yoo xam ne ànd naa yëpp ba noppi nga xereñe ko ci xeetu xereñe goo xamante ni day indi yiw bu bari te day ànd ak yëpp ba noppi waa kay ci misaal am na koo xam ne day jullee ndoog yow waaw farata maanaam bu tàkkusaan jotee nga julli ko mu julli ko te moo lay ëpp tuyaaba ndax façon bi mu koy defee ak yow façon bi nga koy defee waaw ndax teewlu gam ci am moom teewlu ga ak yitte ji ak bëgg gam cay am ak tunglu gi muy tunglu waxtu wi bàyyi xel gi muy bàyyi xel boromam ak matal yi muy matal sart yépp dëgg la de wax ko def yéen a ko defandoo waaw jullee sëggandoo siggéendoo jublu penku genre yooyu yëpp ngeen def ko waaye moom xekmaam tax na mu xereñteem daal waaw tax na mu ngoor mbir ma yóbbaale léegi nag te ki nga xam ne def na ko ci nu mu ko neexee kenn du ne defu ko bu ñuy wax ci wàllu def ñoom ñaar ñëpp a ko def kon léegi xekma bi mooy ki nga xamante ni bàyyi na ci yàlla xel torop ba yàlla suñu borom subhaana yenkewal ko ci loo xam ne yenkewalu ko keneen ki dëgg la waaw loolu dafay am même ci justice ak bu man di doon ci àdduna bi yenn saa yi ñu gisandoo ñaari cas ci misaal kii de dafa def li kii def même loolu la keneen ki def waaw waaye atte yi du bokk waaye te atte yi duñu benn ñoom ñaar ndax lu tax dañuy xool bu boobaa kii nii ndax def gi mu ko def lu mu tàmm di def la waaw ndax ki tamit dañ ko ci yóbbaale tey rek mu def ko waaw ki nga xam ne moom aadaam la maanaam jikkoom la da maanaam loolu daal defaa ko nag loolu waaw moom ñëpp xamee nañ ko ni lii moom du lu yees ci moom du la yees ci moom waaw ndax moom rek lay def waaw loolu lay defar waaw bokk te ki nga xam ne nag moom tey lañ ko ci yóbbaale waaw mu def ko pour ay àndandoo wala dara waaw kooku ñoom ñaar duñu bokk ay sanction dëgg la bu fekkee ni dëgg nañ àtt nañ dëgg léegi nag loolu moo nekk ci mbir mi si ñoom ñaar léegi nag xokkumu dañ koy jëfandikoo ci ki nga xam ne da koo tàmm def muy àtte waaye xekma la ñuy jëfandikoo ci ki nga xam ne tàmm koo def ñoom ñaari jëmm yooyu waaw ñoo bokk luñ def waaye kii xekma ngay jëfandikoo ci moom waaw waaye kay xukkumu na xokkumu ngay jëfandikoo ci moom dëgg la waaw suñu Cheikh macha allah maanaam ki ko tàmm def faaw nga diisal ko ci moom waaw kay waaw faaw nga atte ko nam ware waaw ndax moom yàgg na fee ñëw ci lu mel nii waaw kay léegi nag kooku faaw nga teg ko lu diis loo xam ni xëy na nag dina mën a tax maanaam atte ko nam ware waaw da nga koy atte nam ware voilà waaye kii di doog a ñëw nag waaw kay xekma da nga am nooy jëfantee waaw donc moom doo ko atte na mu ware ngir xool ba xam ëllëg dana ko def waaw kay jërëjëf sëñ Cheikh loolu lu lislaam respecté la te lu mu bàyyi xel la lu lislaam respecté la te lu mu bàyyi xel la waaw kon du nangam ku ko def rek nangamay war ci yow déedéet am na ñu koy war a def te nangam loolee du war ci ñoom dëgg la waaw su ko defee suñ boroom ni mu ko waxee rek mooy wa man yu'til xikma faqad utiya xayran kasiran yàlla ku mu jox xikma jox na la yiw bu baree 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 bare waaw loolu mat naa xàmmee mu ni sëñ Tuubaa ne wa qaala aydan inna allaha taala lamma xuliqa al arwaax jamian xaatabahum bi alastu bi rabbikum nee na fa qaalu jamian balee minhum man qaala balee tawan wa minhum man qaala balee kërhan wa man qaala balee tawan nafada imaanuhu bi qalbihi wa man qaala balee kërhan majja imaanuhu ba'da dalika wa lidalika qaala fa minkum kaafir wa minkum mu'min hakada huwa surtout taxaabun su ko defee lii nii sëñ Cheikh sëñ Touba yàlla nañu ko yàlla fayal amiin barke sëñ Touba moom jëmm ju baax la kenn du moom
jëmm ju bari xam-xam la billaahi jëmm ju am xikma la jëmm ju yaatal la dëgg la jëmm ju mën a xëcc mbir mu nit ñi doon ajal ba njortu ni kenn waru koo xam mu indil la ko jigeel la ko ci tombam yooyu mu daan defal mag ñi wallaay ndeysaan moom ñëpp a des moom wàcc na moom sëñ bi waaw ci yàlla moom sëñ bi ñëpp a des waaye moom wàcc na wàccoo na ak ñëpp bam Wallaay, balaa ñoo eggee man xiyaam waaw lay yëpp ŋàññ rot na ci moom balaa dara xew ndax loo xalaat rek sëriñ bi indil na la ci dalil indil na la ci dalil waaw ba pare ba mu leen nee na ngeen jàpp ci man la ne dinaa leen warlul waaw lépp loo xamante ni mooy jagal seen adduna jagal leen seen àllaaxira allahu Sëriñ akbar Tuubaa ba kenn du moom moom nit ku baax a baax la si billaahi wax nga dëgg de waaw jaay siñ nag nit ku baax la sëriñ bi mu ni inna laaha taala yàlla suñ borom mi nga xam ne mooy aji kawe ja dégg nga ni muy waxee waaw ni muy joxee cër yàlla loolu mooy xikma maanaam waxinu sëriñ Tuubaa wi dañ ciy déggee wàlla xikma te bokkut ak bu wax ji rotee lim la mën a jariñ ñaar lay indaale toujours moom thème bi muy indi moom sëriñ Tuubaa daf ciy jàngale ni mu ko bëgg a defee waaw ba noppi mu amaale ci biir xikma waaw noonu la sëriñ Tuubaa di jàngale bu lay jàngal grammaire bu lay jàngal balaaxa su lay jàngal naxu lépp lu mu lay jàngal la daal moom ba ci vocabulaire bu la koy jàngal daf lay jàngal vocabulaire boo xam ne soo ko mokkalee da ngay seetlu ni ndekete lii sax amaat na beneen mbir mu ci nekkaat ci diggante jëmmi li nga mokkal ak yàlla contrat sa diggante ak sa borom da ciy am waaw Sëriñ Tuubaa noonu lay def waaw ci misaal boo jàngee téere naxu ñu naan la farra alkalbu xaj ba daw na waaw xam nga waaw wala ñu naan la albustaanu jamilun tool bi lu rafet la xam nga loolu ba léegi boo xamee ni tool bi rafet na ba pare léegi loo ci mën a jànge xam nga amul waaw waaye sëñ moom dala ciy indil loo ci jàng waaw kay sëriñ bi naan la kàllaamu naa lafsun mufidun kastaqim kama umirta kastaqim maanaam istaqim kama umirta nga xam ne kii indil na la aaya alquran bi balaa dara xew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom dañu ko woon jubal ni ma la ko digalee fastaqim waaw sëñ Tuubaa foofu la wuteeg gaa yi bu ko defee lëlee da nga ko ciy xame la albustaanu jamilun di jàngal da nga ko ciy xame ba noppi mooy mubtada xabar ba noppi mu amaat beneen sa contrat sa diggante ak sa borom lu mu la ciy jàngal sëñ Tuubaa noonu lay defee foofu la rawee góor yàlla yi kenn moom waaw moo tax ma ne la ku bëri xam-xam la waaw ku bëri xam-xam la sëñ Cheikh maanaam baatu bëri xam-xam gi waxewu ma ko ci wax yoonu aada dama ko wax ndax noonu la demee sëñ Tuubaa maanaam waxewoo ko wax boo xam ni rek dalaa neex nii rek ngay murit wax ko déedéet waaw daf ma koo def dama ko wax ngir ni noonu la ko yàlla dogal ci jëmmam ci waaw day loo càmbar ba xam ne lii noonu la demee waaw bu nga ko dëgg la nga xam ne wax ji seer ak suñu borom laa ca jël dëgg la waaw su ko defee loola wane na ko ci li mu waxoon ni moom dafa waxoon ni moom sëñ Tuubaa dafa waxoon ni sunu borom waaw may na ma liimaan waaw may na ma lislaam may na ma lixsaan ñett yëpp waaw loolu gëmal la xam nga loolu dayoo est-ce que gën na koo kawe déedéet nee na ñett yëpp xam nga loolu mooy diine maanaam diine la jël teg ko ci loxoom sëñ Tuubaa loolu boo ko waxee dinañ wax lii wala laa waaye moom moo waxaloon boppam ni ahmaduhu ñu ne ko mu ni danaa ko sant moom yàlla waaw ci misaal ñu ne ko lu tax mu ni wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi waaw kon loolu doy na waaw te nee na ñett yooyu soo ko sàmmante mooy yoon wi jóge ci wi jëm ci suñ borom ñàcc waaw sunnatul waxiidi sunnas aji wéetal ja waaw loolu boo demee ci xasida ak atazawdu si xaar di nga ko ci fekk sëriñ bi ni kon xekma mu ni inna allaha taala lamma xuliqal arwaax bi yàlla suñu borom bindee arwaax yi ruux yi jamian bi yàlla bindee ruux yépp ci am na monde bu ñuy tuddee aalamul arwaax waaw la monde spirituel léegi monde boobu àddina boobu yàlla suñu borom ay ruux kese la fa def léegi nag xaata boobu sëñ Tuubaa nee na yàlla dafa wàqanteeg ñoom ci naka la wàqanteeg ñoom yàlla dana leen ne xanaa duma seen borom surtout Araaf la ko wax ay 172 yàlla dana ne xanaa duma seen borom nee na fa qaalu sëñ Tuubaa moo wax de mu ni fa qaalu jamaa nee na ñoom ñëpp ñu tontu balee kay nee na loolu lañ tontu waaw nee na loolu lañ toll balee lañ tontu balee mooy kay
mu mel ni Serigne Cheikh bu ñu la laajee ni la alaysa Allahu bi ahkamil hakimin xam nga loolu alxuraan la waaw mu yàlla mu ne xanaa du yàlla moo gën a moo dàq atte way atte yi loo yaakaar ni mooy tontu bi Serigne Cheikh xanaa waaw rek am léegi waaw nag nduroon ak tontu bi teddu ko loolu nag mooy xikma bi ci nekk bi ñuy jàngale foofu waaw alaysa Allahu bi ahkamil hakimin ahakay moo ci topp kay waaw ahakay baatu ahakay waaw nga dëgg de kon waaw moom daanaka day toxu daal léegi waawaaw gi waaw soo ko waxee day taxaw taxawaayu dëggal wala weddi duñ xam ban la xanaa du yàlla moo dàq àtte way àtte yi kay waa kay kay waaw ndax kay sax moo gën a jub nag nga dëgg de boobu dee gën a jub kay yàlla moo dàq àtte way àtte yi wallaay ndeysaan waaw loolu nag mooy alastu ak nangam saa boo ko déggee rek xamal ni kay ngay war a tontu yow maanaam kon ak lu ca topp rek question la waaw question la waaw alastu bi rabbikum xanaa duma seen borom alaysa Allahu bi ahkamil hakimin loolu saa boo ko déggee ci alxuraan ak la alas ak siin xamal ni rek mooy baat ba moom balee moo ci topp bale waaw moo tax alxuraan bi mu ñëwee def ni kay ngeen di tontu bu leen tontu waaw bu leen tontu déet ci lu dee leer nañu ndax waaw day saxal déet day dàq te déet yenn saa yi nga wax ko mu nduroog dàq te fekk na saxal la waaw it yenn saa yi nga wax ko mu nduroog wu saxal fekk na weddi la waaye boo ne kay rek mooy dëggal nga waaw dëggal na waaw dëggal naa te dëgg la de waaw léegi loolu mooy sew-sew bi nekk ci xekma diggante boobu noonu waaw léegi Sëriñ Tuubaa ni la daf leen a waxanteeg ñoom ci balee ñoom ñëpp ñu ne ko kay mu ni balee googu am na ñoo xam dañ ko wax ngir coobaree woo ko maanaam dañ koo bëgg a wax rek wax ko xam dañ koo bëgg na dañoo bëgg gëm li yàlla wax rek ñu wax ko kenn forcé wu leen ci kenn defu leen dara am na ñoo xam ne këruhan moo tax ñu def ko maanaam ngiruk forcé ñëpp waxandoo nañ ko xamul nu ñuy def ñu waxandoo ko waaye ñoom dara ñoru leen ci buñ sañoon duñ ko wax xam nga léegi loolu dafay am ci àddina bi waaw bari na de saa nit def loo xamante ni wax dëgg du ko man du ko bëgg waaye nit ñi dañ koy def waaw rek mu defandoo ko boo ñàkkee bopp àddina bi loolu nga fiy nekkee dëgg la waaw loolu tax ñu naan nit koo xam ne xaw ma benn nopp xaw ma wala benn bopp xaw ma waaw maanaam daal yow amoo benn soit créé woo waajoo créé xamoo dara même say débat sax bala nga ko mën a débat déglu nit ñi ñu wax après nga jël li nit ñi wax fu ne nga yóbbu ko fa di ko fa débat fekk na yow loolu nit ñi moom ko daal bañ ko dalee wax dafa xaw naa amul diir maanaam loolu yooyu dafay am waaw ba ci doomu aadama yi ni ñuy partagante li ñuy partagé saa nga gis vidéo boo xam ne maanaam dafa dem ba nit ñi xoolatuñ ko sax ngir xam nañ ko ba pare yow nga ci xëy na da nga si doog a jortu ni kenn jotu ci waaw léegi nag loolu moo la yóbbee ci di sonnal nit ñi ci xeeti waxaat yooyu di ko waxaataat saa loolu ni muy amee ci loolu noonu lay amee ci wax dafa am ay jamono li fekk yaa ngi xàmmee ay jamono yi rek yow yaa ngi am yiwu mag ndax toujours bu nekk jamono ju nekk ak li ñu war a wax jamono ju nekk ak li ñu war a def loolu doomu aadama daf ko war a xàmmee tegtalewul ni dafay wax ni ba jikki-jikki rek di wax waaw dafa war a contrôler waxam xam ni mu koy waxee xam fi mu koy waxee waaw bu ko defee mu daal di koy wax mu mën a jariñ nit ki muy waxal dëgg la wax moom saa bu jariñul rek noppee gënoon ci borom waaw te bari wax lañ koy tuddee donte ne benn baat la waaw dëgg la de waaw léegi saa boo ko waree wax te waxoo ko te mu wóor la ni dana jariñ soo ko waxee ñàkkamaandu lañ soo ko waxul ñàkkamaandu lañ koy tuddee dëgg la te gis nga ni mu sewee am na ñoo xam ne ñàkk a wax moom la ñu tuddee maandu waaw te fekk na nit yenn saay mu bañ a wax te fekk na ñàkk a maandoo tax mu wax bañ a wax du caagi nag du caagi nag loolu kon yéeme na simple la waaw kay saa sëñ Seex defe naa xam na li ma bëgg a wax yow di nga am loo ma war a wax pour ba ma ko xee mu jëriñ ma nga maandu ci bañ a wax dara waaw loolu yow boo maandu woon dëgg danga ma koy wax ngir mu jëriñ la waaw ngir mu jëriñ ma waaw waaye bul ni na damaa maandu nag du ma ci wax parce que kon yow yaa ko yàq bari na koo xam ne cellam moo yàq li yàqu cellama ko yàq waaw ndax lii ngay wax nii dama koy misaal ci comme bu élection amee xam nga nit day faral diw faral diw moo am ñoo xam ne dem nañ ba ci digg ba ñu maandu ñu ne doom dañoo maandu fekk seenu cell mooy faral diw
waa kay. waaw jërëjëf. cell ga ñu naan cell fekk na diw lan faral waaye ca biir cell ga kot la. kot la. waaw léegi nag. loolu bokkut ak xekkama bi Sëriñ Tuubaa di wax ni. rubba xawlin jawaabuhu fi sukut bëri waa na wax joo xam ne tontam mooy noppi. dëgg la bëri wuñu nuroowuñu. am na wax boo xamante ne tamit ndekete bu ñu woon borom ni cell mooy defar mbir ma. yooyu nag comme nit nga. yow lañ koy wax nga xàmmee ko. yow nit ki yàlla wàccee ci kaw suuf. nga war a wuutu yàlla ci kaw suuf. nit ku nekk war naa bàyyi xel loolu. kon si laat bu ñu déggee. nit du jamono ju ne nga war a wax waaye du jamono ju ne nga war a noppi. nga war a noppi. waaye damay dégg ci ñiy faral di wax sama mbokk géwél yi. ñun géwél yi. ñu naan wax dafa jooy ñu ne ko loo jooy. mu ne dañ maa wax te jotaguma. sëñ Ablaye da koy indi. wax dëgg yàlla. waaw sëñ Ablaye di ngay def baax na nag. dëgg yàlla. sëñ Ablaye nii ngay def baax na. ndox Moussa de xam nga moom. moom daa mel ni daa xaw a gëmeen. moo tax sëñ Ablaye. nga ni. foo jëm. waaw man tey dëj bi may dem après. léegi ci kanam ay. xanaa da nga doon añ. non añ naa ba pare. waaw mais ay damay dem dëj. waaw demu ko waaye. sëñ Moustapha yow tamit boobu comme yaa ngi foon mënoon ñëw bu yàgg. déedéet yow kay xam nga ni boo développé yow man développé da ngaa xaj ci plan. dégg nga da ngaa xaj ci plan. dégg nga sëñ Ablaye maanaam olof sax moo koy wax. waaye suñu géwél yi laa mbokk géwél yi laa dégg ñu koy wax lu bari. ñu naan wax dafa jooy. ñu ne ko loo jooy. mu ne ma dañ maa wax te jotuguma. dëgg la. waaye wax dafa noppi it. ñu ne ko dafa jooy ñu ne ko loo jooy mu ne ma dañ maa maanaam dañ maa yéex a wax. waa kay. waaw. loolu dafay am. day am kon sëñ Cheikh dama lay bàyyi nga présenté Serigne Moustapha. waaw mu ngi noonu sëñ Ablaye ko jàpp ci loxo indi ko nga présenté ko thème bi. waaw moom buur la moom kenn mënulu ko dara. ak genn wàll boo ci tegee beneen genn wàll mu nekk ñaari buur. buur ak genn moom lu yool. waaw maa ngi ziare suñu kilifa suñu lépp sëñ Mountakha Mbacké. di ci teg kilifa yi kër gi di sëñ Mbacké yi fay di ziare sëñ Ablaye moom xam naa sama nelaw yi la ma yéenewul soit ne fii di nelaw nelaw yi neex yi la ma yéenewul liggéey si di nelaw man damaa foogoon ni sax da nga jaar barab wala yooyu ah xam nga nelaw yi la ma yéenewul nelaw yi waxtu wi kat suñ soldat mbaa dem yéen dalaa yéenewul nelaw yi di sëñ Moussa wax nga lu am xorom ci ci suba seen émission bi. maa ngi leen di topp. lu mu wax. Moustapha. nee na am na ñoo xam ne bu ñu leen ñaanal woon ba tey. ñaanal dafa di. léegi Moussa dani ñaan dafa baax ma ne ko waaw ma ne am na ñoo xam ne ñaanal leen fi bàyyi. waaw bu toon ñaan. ñaanal nañ leen bu yàgg. dégg naa nga wax lu am solo ci ndeysaan ba sonn. sëñ Moussa dégg naa nga wax lu am solo ci maanaam jullit warta ñaanal yéefar. waaw maanaam boo bu romb armée lu yéefar rek ñaanal leen. waaw kon topp naa la ma nit. waaw kon yow it topp nga ma waaw. kon baax na. waaw. ay xam nga ñaan. ñaan daa baax. am na ñoo xam ñaanalante. dëgg la moom. ñaanalante bu toon ñaan kay. ñaanal nañ leen. kenn waxatu ko. loolu kay man mii rek. am ñoo xam bu doon ñaanal nañ leen bu yàgg. léegi suñu soir ñoo ngi doon waxtaan ci lu am solo. mooy. waaw. alxikmatu. wal xukumatu. waaw ñaar yooyu lañ doon teqantel muy ñaar yoo xam ni. sagesse daxa xam nga ko. waaw ikma xam naa ikma sagesse. atte daal maanaam. al ikma mooy sagesse. waaw. xukmu dam doom jubul su atte la ah atte. waaw mu ngi noonu. maanaam lii seen différence waaye c'est-à-dire bu ko am ikma mu mën a atte. maanaam dañoo jegewoo. waaw ku am mais ku am ikma moo mën a atte. moo mën a atte. waaw parce que ki am ikma. day atte selon le juste milieu. xam nga nit booy atte da ngay am mesure. da ngay am mesure xam yow exactement yow maanaam bi ngay attee parce que atte boo gis dafa am biir ak biti. biir ak biti. waaw dafa am biir ak biti.
àtte nag buñ ko waxee ci wàllu justice ah. buñ ko waxee ci wàllu justice. àtte dafa yéeme xam nga man gis naa nit koo xam dañ ko jàpp di ko yóbbu te kaso. mais dafa am benn baat bu mu wax rek procureur bi bàyyi ko. ci biir àtte bi. de boobu àtte guñ ko sax dañ ko doon entendre rek. ndax nit a ko taqal. ndax moom dafa amoon gan. bi mu amee gan mu jël gan gi yóbbu ko ci néegu locataire am moom koo xam moom moo ko luyee moom foofu. mu ne ko sama gan gi damaa bëggoon mu fanaan fi ba suba mu dem parce que tukkikat la da am kayit yu muy lijjanti. bi fa gan gi fanaane ba suba waa ji xëy suba ne ko sa gan gi nga fi joxoon pour mu fanaan fi bi mu yeewoo daa yóbbaale sama 1 million. waaw xam nga li tax procureur bi bàyyi ko. bi mu demee dana procureur bi waa jii di wax ne sama gan gi daa yóbbu maanaam 1 million bi muy dem waa ji amee na ma juróom-ñaari weer sax boog te pay ma ko loyaas. wuy ma ko dañ ko waroon tëj. dégg nga wax ji. te ba tey mu ne ko 1 million denc ko ci biir kër gi ba pare. amel la juróom-benn weer. wëlbatiku amal ma loolu ci luyaas ba pare ah. te fayu ma ko ba pare ne man sama gan gi ma ko dénk moo ko yóbbu. kon moom bu fekkoon ni denc na loolu waroon na maa mën a fay procureur bi na ko demal ñibbi. waaw oui. ngeen lijjanti ko. waaw. loolu que sëñ daa xiyaasu wut nag loolu xiyaasu wut yow yaa ngi amel borom kër gi juróom-benn weer. bëgg a denc 1 million ci kër gi. loolu xel nangu ko. xel nangu ko parce que procureur bi dafa am xekma. waaw parce que loolu àndul. loolu amel nit luyaas ba pare ne waa ji yóbbu na sama 1 million moom. loolu leneen la mu ne ko bu ko yoroon bu fekkoon ne loolu yor na ko ci kër gi kay waroon na ma ko mën a ba pare osé di ko bindal plainte pour yóbbu ko ci yoon. yóbbu ko ci yoon te taw ko dugal ci mas na kaso bi de. mas na kaso. waa ji dugal fa kii dañ ko jàpp bu soog ko dañ ko jàpp ci kaso bi ba ñëwaat tendre ko ba pare ba ñu yóbbu ko entendre ko moo tax waa bi ñu ko bàyyee rek waaja mu lu yëgoon kër gi de daa ñëw rek dox bu daw dégg nga loolu da yéeme na loolu daa ñëw rek dox daw loolu nag kii Cheikh moo tax gisee waaw bi ko procureur bàyyee waaw locataire ba daa fekk ko fa ne daa ñëw rek jël bagage yi daw bi ko waaj a bàyyee rek dama locataire ba daw. waaye locataire moom kii man la di xëy na nag wuy ma sëñ laat damaa jàpp ne xëy na da ko doon teg dil. waaw da doon teg dil ngir loolu kay sikki sàkk amu ci. waaw ngir la maam la laa xam ne fa mu jëkkee laa xam ne da ko doon teg waaye kon ikk ma foofu feeñ na fa ci procureur moom. waaw bu baax kay bu baax. jëfe parce que am na ñoo xam ne am na loo xam ne àtte yombul. parce que loo fekkewul aussi tamit nga bëgg a xëy bëgg koo àtte aussi. parce que bari na ñu tëj aussi ci kaso bi te defuñu dara. waaw bari na ñu tëj ci kaso yi te defuñu dara. defuñu dara dañ leen a tuumaal rek. tuumaal leen lu ne moo tax man fu mu toll nii ku ci moytuwul fu mu toll nii sa 10 ans kaso xaaj na ci de surtout xale jigéen yi di romb nii ci mbedd mi nii. moytu leen. bul laal bul wax ak ñoom man de du ma wax ak ñoom. oui ma si laat xaaral ñu dellu fañ ne woon ba ci kanam ndax suñu soi mi moom dama yaakaar daa ñëw ngir wax na dëgg de ngir aj émission bi ci kii boo xam ne daal waa ñëwal damaa xamutoon ko ngeen effectivement sëñ Moustapha foofu rek lañ nekkoon foofu lañ newoon ci alxukmu wal xikmatu waaw kay mu nga noonu ala kulli xaal lenn lu nekk lu ciy atte bi waaw ak nu nit di def xereñe ba am ci yiw yàlla wu yaatu te jàmm rek fekk ko ci mu nga noonu waaw loolu mooy xikma bi ñu ko doon indee ci cadre ni ko Cheikhul Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil Xadim doon jàngale ala kulli xaal lépp lu ñu war a wattandiku rek ci xikma la bokk ndax il faut que balaa loi bi di ñëw loolu daa am ba pare xam nga loi kii atte balaa atte day fekk na ñu def loolu ba pare lu jëf ji am ba pare loolu la ñuy atte
waaye kiy atte bala moo ba ki am xikma mooy fexe ba loolu mën naa bañ a am wala bu amee du diis ba buñ koy atte du am benn problème du am benn gravité moo tax li nga wax noonu lu am solo la loo xamante ni message bu baax di génne la bu am solo la ndax loo xamante ne ni parce que fukki at du benn at du ñaari at du fukki fan du fukki weer du dara waaw dañ ko criminaliser moo tax voilà parce que loolu sa àddina yëpp daanaka fukki at liggéeyuloo si ñu jël benn borom kër teg ko fi barab lu mat fukki at loolu tamit dafa xaw a compliqué loolu mat naa yee doomu aadama yi waaw ala kulli xaal te looloo ko mën a indi mooy xale yi ndaw yi nekk si waaw dafa am lu ma la bëgg laaj dama nee nañu borom xam-xam dañu wax ni ñiy àtte ñett la nee nañ ñaar ñëpp sawara lañ jëm benn bay dem àjjana waaw loolu la ñu wax de loolu wax nañ ko kay mu ne ñiy àtte ñett lañu ñii àtte ñett lañu waaw. waaw nee na ñaan ñëpp sawara lañ jëm kenn ki rek dem àjjana. Serigne Moustapha leeral ñu ko ñu bëgg a jaar. loolu tey laa bëgg ikma boobu laa maanaam ci yow laa bëgg fu mu toll nii nga leeral ma ikma boobu man waaw damaa bëgg nga dimbale ma ci loolu parce que am na ci ñoo xam ne moom ñaar ñi àtte moom te nar a dem sawara ñooñu moom moo ma jaaxal ki àtte moom mu nar a dem àjjana moom xam naa ko. mooy kan. waaw mooy ki jub tey tegu ci jub te maan kooku moom dana dem àjjana waaye ñaan ña ci des moom dégg naa ñu ne kenn mënut a tey ñu dem sawar noonu waaw kon kay yow daal ngay xam keneen ka ca des mooy ki nga xam ne safaanu ku jub ki la waaw ñaan waaw ñaar ñi daal di ngay xam ki ci des mooy safaanu ku jub ki jub waaw ndax léegi nag kon léegi ñetteel ba mooy ki nga xamante nii dafay jële ci ki nga xamante ne nii ku jub ki la defee ne ki jub ki par exemple ci ni ma la ko mën a misaale man ak yow bu ñu amee woon jafe-jafe nga am nag yu bari wala nga am xaalis bu bari mu ñëw sàcc sa benn ba noppi dem kalaame la ni moom mu ngi am lu bari aw ma lu dul benn mu bëgg koo jël ci man waaw léegi kooku day foog ne yow li nga wax noonu mooy li wér li ma wax mooy li wér waaw bu ko defee da lay wax bàyyi ko bennam bi ndax yow am nga yii kon bul ko jaay doole ci bennam bi te am nga yu bari te fekk na man maa ñëw jël ko ci yow loolu noonu dañuy bëgg toujours benn bi mooy kii àtte mu teewal ñaar yëpp bañ a diglu kenn ki képp loolu benn mooy kenn ki nga xam ne kenn rek lay diglu du diglu ñaar yëpp kooku moom saa su nekk du àtte bu maandu ki nga xam ne dina diglu ñaar yëpp waaye lu ko arrangé lay def ci àtte bi loolu mooy àtte bu jubadi voilà kon loolu ñaar ñooñu bu comme ci mën a doon moom bu boobaa duñu ko kii waaye du tey ñu ngi xaar sa kii sa xikma ci mbir moomu noonu ci ñetti dinaa am na benn ma la bëgg a mais dama bëgg dem ba ca kanam soog la ko laaj boobu moom ci cadre miraas la ndax dama gis ku ma mës a woo téléphone ni ma jigéen yee ngi nii toog góor ñee ngi nii toog kii miraas a ngi nii toog waaye jigéen ñi nee nañu man lay woo téléphone ne moom mi ngi teew ci miraas bi comme sama xarit la mu ne ma jigéen ñi ngi nii toog góor ñi ngi nii toog kii miraas a ngi nii toog waaye jigéen ñi nee nañu duñ jël benn te góor mooy ñaar jigéen benn waaye jigéen ñi nee nañ góor ñi duñ leen ëppale ma ne ko góor ñi duñ leen ëppale déedéet ñu ne ñu góor jigéen ñi nee nañ ñett góor yi du leen mës a ëppale góor ñi daal duñ jël ñaar loolu la ñuy wax miraaskat bi ñoom ñu jël benn te ñoom duñ ko def léegi ma ne ko ana kii miraas mu ne ma ne ko lu mu fay def mu ne ma mu ngi nii toog de ma ne ko xam naa ne doy na waar de waaye bu doon man ma jóg dem sama yoon dëgg la su ko defee yow su ko defee yow xekma bi yow da ngaa àtte waaye xekma bi moo doonoon ki gaañu kan la ki gaañu waaw lan la bokk ak góor gi lan la bokk ak ñu jigéen ñi lu doon ci ki gaañu maanaam moom ki gaañu mooy waajur ñooñu ñëpp moo leen seen baay la waaw moom baay baa gaañu waaw dafa bari alal bàyyi fi alal bi bari léegi am ay doom yu góor nag ak yu jigéen yu bari baay baa gaañu mooy baay bi moo gaañu kon kooku dafa léegi nag fu mu toll nii nag waa ji nag toog na mu ngi miraas mais gars yi nag jigéen yi ne nañ ko affaire yi day tolloo de sinon miraas bi du doom mais loolu kay jërul miraas bu fekkee ni ñoom dañ ne dee tolloo waaw jar woo miraas kat nañ ko dañoo war a toog teg saam rek ku ne jël li ngay jël dem noonu la demee de miraas kay bu dikkee
waaye nag xam day nga àtte ci xam nga l'islam. miraas xam nga ñu ci bu bari dee da ngeen ni mooy tolloo nag xam nga ñu ci bari ñuy àtte aussi na ngeen ko tolloo leen seen bopp miraas kat wax yu dëgg ku ne bari jël li muy jël mais jarul woon woo kenn de. mais nag kaa wax la miraas kat yu bari yi àtte aussi dañ ci am part déedéet miraas kat da ngay am kii ñëw du ci am dara damay laaj rek. jëmmi miraas kat du am part ci miraas waaw maanaam dañ ko ciy may dañ ko ciy jox maanaam duñ ko ci jox cër boo xam ne faaw da ko war a moom déedéet maanaam moom sañ na ne naam bu ngeen ma fayul daal du ma ñëw sañ na ko wax fay leen waaye ma sëñ defal Laat leen sëñ Laat loolu sañ na ko wax sëñ Laat waaye nag di am lu mu xamante ni faaw ci part bi cër bi dañ ko koy génneel ci miraas moom amu ko sëñ Laat ah man de ah sëñ Laat waaw loolu naa ko gis li ma déet moom koy foo ko mën a gëstoo noonu la dem li ma bëgg a laaj it sëñ Laat foofu waaw jëmm miiras yell na ñu laaj ci payoor. waaw yow miy liggéey sab liggéey liggéey la waaw dañ lay fay bu la neexee nga ne nañ fay leen ma ñëw miraasal leen parce que ñoom buñ demee jëli avocat wala juge waaw huissier de justice dañ koy fay mais nag am na pour man am na part de récompense de non sëñ Moustapha waaw nañu xoolaat xam naa waaw d'accord weer duuma li nga wax de waaye pour man yow alalu bàyyi jàmbur kenn amu ci droit alalu bàyyi jàmbur yow ñi mu jur ñoom ñoo koy miraas miraas kat moom lii ci alalu bàyyi jàmbur loolu amul fenn ci àddina bi loolu amul ci diine xëy na xam li fay ko bu ko defee nag fay googu bu fekkee ne nee na man daal miraas mi dama bëgg ngeen fay ma 20 junni ma ñëw waaw ci misaal laa lay wax waaw bu fekkee ne amoo leen ko nag man ma toog waaw ñoom bu ñëwee ñoom ci seen biir waaw ñooy xool nuñ def ba fay ko ndax kii dañuy miraas ba pare kii jël lii mu mat 20 junni ñu fay ko waaye daal du jëmmi alal ja la ñuy daj teqat ñaar nga xam ne day war a doon nit ñi doon ne am ci part waaw loolu moom amul fenn ci dëgg la loolu leer na amul ci part de waaw loolu moom leer na bu dee ku baax dëgg te gekk sax ci lislaam dëgg moom na fexe bañ assuré ko passe aller retour am rek mu ñëw def li ko lislaam sant lu mu ca amewaat mu xam ne loolu la ca amee waaw nga xam ne du lu mu leen di teg mais sëñ laaj waaw ku tiim 1 milliard di ko miraas ba pare wëlbatiku ñibbee ñaar téeméer moom loolu doy na waat sëñ Moustapha soit bi moom xaalis la soit bi moom wuy ma sëñ Moussa loolu foo ko gis non am na ma comme yow day yoon nga far buñ paree ñu ne ko sëñ bi jërëjëf déedéet loolu amul fenn mu soit wuy ma loolu bu ko nangoo ba déedéet loolu sax sëñ Laat loolu gëw ma ne am na fenn da xam naa ko def de ña ko def loo de néeg nañ lool waaw wax dëgg yàlla lu toll ni xam-xamu diine nit ki taxaw détaillé la waaw ku ne la nga ca war a am nga am ko ci xanaa lu gàtt dana ni kenn ku ne na joxe nangam sax ñu jox ko miraas paas dëgg yàlla waaye ñaar téeméer soo xam nga yenn saa bu nelawee ba yeewu nii añ xam loo añee est-ce que moom mii lañ ko defoon est-ce que demuloon miraas ñu fëgg ko ñaar téeméer ne ko mën ngaa dem moom xam nga dafa ragal yàlla moom xam nga man du ma àtte yooyu xam nga xeetu xam-xam yooyu mujj jamono day raaf dëgg la waaw miraas waaw miraas mooy njëkk a dem bokk na ci xam-xam yonent yi wax ni ñuy njëkk ci xam-xam yi njëkk a dem ci mujjum jamono ci la bokk waaw miraas ci la bokk waaw miraas ci la bokk dañuy dem ba dootuñu miraas waaye dañuy séddale xam nga xekma bi nekk ci loolu yonent saa sallam waxoon ko xekma bi ci ne mooy al xekma xokmu mooy miraas waaw xokmu miraas moom ki koy def day def ngir xokmu maanaam da koy atte da koy atte waaye xikma bi nekk ci kay miraas xikma bi mooy dañ dul xoolati famille yi maanaam famille yi nu ñuy juddowantee saa nga denc ko warul denc xam nga li ma la wax wala duñu xàmmee faatu yi ak njëkk a faatu yi ak tamit rey yi ni muy baree te koo rey warootoo koo doon waaw koo rey koo xam yaa ko rey nit ki bu fekkee ni danga ko war a doon ba noppi rey ko te tay ko boo ko tayul boo ko tayee yëpp waroo ko doo ko doon loolu suñu laat lu garaaw la mais waaye nag di nga lekk bu fekkee ni taya nga ko bu fekkee ni tayoo ko di nga lekk ci diye ji mooy lan bu fekkee ni yaa ko tay nag doo lekk ci miraas mi doo lekk ci diye ji moom mooy lan ba noppi diye mooy ku ñu rey yow mi reyaate dañ lay sartal nangami dërëm
nga yëkkati ko jox ko ñi nga mbokki ki nga rey. waa xam nga waaw. bu fekkee ne nag ki la war a doon moo la rey. waaw te tay ko. waaw diye jooju moom du ci lekk. du lekk ci miraas mi. loolu leer bu fekkee ne nag moom dalaa rey waaye tay ko par exemple ngeen àndoon doon rëbbi. waaw mu fetal. bu fetalee. mu dal la. mu dal la xam nga yëg kii ko. tey ko waaw ndax jubluwulu ci ndax picc ma la si jublu woon wala muy rëbb la si jublu woon mu dal la. nga dee sur le coup. kooku dina lekk ci sa miraas dina la miraas dina la donn. waaye diye ji moom du ci lekk. ci lekk. waaw noonu la noonu la. waaw léeg-léeg itam damay faral di dégg ñu xale bu judduwul ci yoon du donn mais dina donn ci benn condition. waaw dina donn ci waajurum bu jigéen waaye du donn ci waajurum bu góor. waa xam nga donn ki la jur rek la ñuy wax. xam nga du donn boo ko déggee boo ko maanaam bu yaayam a ko jur. waaw ah ki lay jur ngay donn di. xam nga li ma waaw moo tax jigéen ne moo tax kii ne diine ne du donn ci waajurum bu góor parce que boobu dañuy xool ndax moo ko jur wala jur ko. waaye dina donn nag ci waajurum bu jigéen ndax wóoru na ko ni moo ko jur. voilà moo tax ñu ni donn du donn googu boo ko déggee nit ñi wax ko pare ci mooy parce que jurul la rek. parce que pour ñi may déglu. mën a xam exactement xikma bi nekk ci loolu. waaw pour ñu bare xam ni dina donn ci benn condition mooy dina donn ci waajuram bu jigéen waaye du donn ci waajuram. genn wàll gi waaw dina dolle ci yaayam. waaw ci yaayam waaw. waaye du donn ci baayam. ci baayam waaw. ok jërëjëf Serigne Moustapha Dieng. macha allah moom borom xam-xam la. waaw moom tubarka la daa rafetum xam-xam ka baax sëñ Moustapha daa baax de. ma ne ko daa rafetum xam-xam. waaw léegi. sëñ Touba li mu wax ni am na ñoo xam ne dañoo waxoon balee bi suñ borom subhaana sàkkee nit ñi ni alastu bi rabbikum mu ne am na ñoo xam ne dañoo wax balee te tawaan ngir coobarewu ko am na ñoo xam ne dañoo wax balee kurhan ngir rek ak force gu ci am maanaam ñëpp waxandoo ko waaye du lu leen neex. léegi sëriñ bi ñaar yooyu benn bu ci nekk da ko bàyyi xel dani wa man xaala balee te tawaan ñi nga xam dañ koo wax ngir coobarewoo ko mu ne nafada imaanuhu bi qalbihi ñooñu seenu ngëm dañ koy wéyal ci seenub xol dañ koy wéyal ci seenub xol waxtu wu nekk ngëm la ñuy am ba bu ñuy faatu moom la ñuy faatuwaale. waaye wa man qaala balee kurhan majja imaanuhu ba wa lidalika qaala fa minkum kaafir wa minkum mu'min mu ne am na ñi nga xam dañ ko waxoon kurhan te dañ ko wax nii rek ngir waxandoo ko nit ñëpp a ko wax ñu wax ko. mu ni ñooñu moom buñ koy wax la suñ borom di rocciwaat ngëm nga ci seen xol ci saasa. Allahu akbar su ko defee nag ki nga xam ne yow kooku bu wàccee ci kaw suuf war a àtte bu def ginnaaw ci jamono jooju la suñ borom génne woon ngëmam yërmandeem ngëm bu demee ngëm bu nekkatul ci nit yërmande day dem. ndax yërmande lislaam a ko xam waaye leneen lu dul lislaam xamul yërmande. loola mën nañ koo tudde yërmande te du ko doon. léegi nag bu fekkee ne yàlla suñu borom dafa génnee imaan boobu ci sa xol mooy waral boo wàccee ci kaw suuf di jëf-jëfu bàyyi ma. jëfu bàyyi ma yooyu ngay jëf nag boo ci amee doom. même doom yooyu bu nu jàngee ba nekk ay xaakim ay justice. mooy yëfu ay juge yëfu bàyyi ma rek la ñuy def. duñ am yërmande ci dara. yëfu yu nekkul ci loi rek la ñuy def. lu nekkul ci joom da ngay dem ba ni est-ce que ñi jàng nañ wàllu yoon kon loolu nag looloo tax Serigne Touba Xaadim Rasul di la wax mu ne moo tax alxuraanu karim wax ni Serigne Touba nee na moo tax alxuraan wax ni wa minkum kaafir wa minkum mu'min am na ci ñun dañoo weddi ga mooy dañoo waxoon balee te coobare woowuñ ko mu ni wa minkum mu'min am na ñoo xam ne dañoo gëm ñi nga xam dañoo gëm judduwaale ko te fa seeni ko faatuwaale mooy ñi nga xamante ni nii xaqan waxoon nañ balee te bëgg yàllaa taxoon ñu wax ndeysaan loolu loo ciy déggee sëñ Moustapha fii ci adduna bi comme dafay am na ñoo xam ne tey ci misaal dañuy jàng rek xam-xam bi mu jaradi nit borom xam-xam la ndax Sénégal boo mënee lire texte arabe ñu nit daa jàng ba ni arab xam nga li ma la wax xamuñu ni nga koy firee noonu la wala du noonu ndax dégg ko wala di seen yoon nekku ci sa qualification dañ naan diw daal borom xam-xam ba bañ na benn baat la ñuy wax ñëpp mooy oustaz waaw léegi te xamuñu niveau oustaz fan la toll
bokkut ak tamit muallim ki nga xam ab jàngalekat la yooyu daf ciy am mooy waral nit ñi duñu xoolati li nga wax sànq ni atte yooyu li koy waral mooy ki ngay woo pour mu atteel la ndax doo xam qualifié na ci mbir mi wala qualifié wu ci par exemple ci misaal miraas ki ko war a def lu mu gàtt war na cee def 7 ans wala 3 ans yoo xamante ni si miraas rek lay daa war a dem ba maîtriser ko ko torop bi ginnaaw bu mu ko jàngee ñetti at war na ci def pratique ñetti at ci pratique boo xamante ni day toppee benn at bi ñaari at yi mu defal ko boppam doo cee accéléré doo nga war a nekk koo xamante ni ku amee milliard war nga ko war a mën a àtte mais si nag am na miraas yoo xam ne gis naa man maa ko gis dañoo tàmbali ba mu yàgg am jot nañoo séddale xaalis séddale nañ yenn mais am na yoo xam ne fii ne dañ ko bloqué comme ay terrain ay kër ak yooyu daanaka léegi mu def juróom-ñaari at boobu ak léegi loolu yoon la waa lenn rek mooy tax mu doon yoon ak mu ñàkk a doon yoon ndax mbir mu xat la saa mu nekk yoon saa du nekk yoon miraaskat bi ndax dafa dem ba mënatul ñu ne moom de daa dem ba masal bi réer ko xamatu ko le temps que dañ koy bloqué le temps que ñuy am ku qualifié ci loolu ndax ñëw rek commencé miraas moo gën a yomb nga fekk borom xam-xam buy miraas ba ci yàgg nga gàgganti ko ci miraas mi continué ko loolu moom leneen la loolu moom beneen expert bu mag moo koy def voilà waaw naka noonu bu boobaa loolu danañ sañ téye ko waaye nag ci biir téye googu léppay téyewu lu dul li juboon ba pare bu fekkee ni lépp dara daa leerul woon nag dañuy bokk téye lépp te utiwaat keneen koo xam da koy tàmbale min bidaay ila nihaaya bi si des ñuy miraas ba si yàgg am si biir ñu doon donn miraas mi eggugul ñu doon donn miraas mi am ko gaañ waaw te dafa waroon a séddu bu ko defee loolu dañuy arrêté ba ci ba mbiram yooyu tege na à côté ñu doog a continuer seenu miraas c'est ça ñaar yooyu dana war a mën a tax ñu arrêté miraas mi bu dul loolu lu mel ni ñoom ñu nekk fa di coowaloo ba yoon ñëw teg loxo ca mbir ma daal di koy arrêté waaw bu ko yoon arrêté nag bu ko defee lay nekk ci loxol yoon maanaam justice moom bu boobaa mooy ñëw atteel ko boppam wala mu encadré ñu koy atte xanaa xamoo ni da diine ji dafa war a egg foo xamante ni borom xam-xam bi nga xamante ni borom xam-xamu diine bi nga xam ne dafay atte miraas mi moom gouvernement moo ko war a encadré mu atte ko bu ko defee kenn du am accès ci moom dañ koy saytu ba xam ne mën na ko ñu encadré parce que mbir bu yeggee ci ñoom mënuñoo entendre maanaam ñoom mënuñoo egg ci juboo foofu tribunal la ci am yoon voilà bu ko defee nag kooku nag bu ñu xamoon ne justice moo ko encadré du tiit du ragal day ñëw rek atte li mu war a atte ndax ñoom ñoo koy wax ni ko atte li nga war a atte dara du la ci fekk dëgg la moo tax man bi ma amee ku ma doon miraas loo la ma ko njëkk a wax mooy lenn bu fekkee ne nangu woo ko moom du ma ñëw ci miraas bi mooy lan mooy wooyu leen huissier justice mu ñëw toog fekkee ko li may def ndeysaan lu ma def mu bind ko lu ma wax mu xam ko waaw ndax man du ma dem di dellu si waat noonu laa koy attee bala ma koy atte dinaa xam bala may dugg foofu may attee miraas mi dinaa xam ñaata la bàyyi yaa ngi dégg donte ne weer laa koy topp ba xam ko ànd ak ñu ma commission yi ma koy toppal dinaa xam ñaata la bàyyi ci ay doom ñaata la bàyyi ci alal yaa ngi dégg waaw dinaa négg bu dee ku bari xaalis dinaa néggandiku miraas mi 1 mois xool ndax dina am ku feeñ ak ku feeñul ku jekki ba si yàgg mu ne nekkatee ci soxna yi la bokkoon waaw waaye day am waaw mu joon mu waa amoon na ca doom soxna yi la bokkoon waaye jotu woon ñu divorcé waaye day am dafa am nit ki fu muy niveau bu muy toll si xaalis da ngay doo gaawal mbiram da nga koy néggandiku ndax leneen mën na feeñ yooyu yëpp bu amee ba pare nga uti huissier justice mu toog nga rajoxe ko mu jàll ci kattanu yàlla ko maa xam léegi nag am na ñoo xam ne kem ni nga toll kem niñ lay néggandikoo kem ni nga toll kem niñ lay miraase am na ñoo xam ne danga fay jaar rek miraas mu jàll suñu soxla yal na la yàlla boole si ñu bari xaalis. amiin waaw naa bari xaalis waaye naa fi yàgg nag. yàgg gi am na solo moom. yàlla nga fi yàgg te wér te bari xaalis. waaw yàgg fi daal moom baax na lool waaw amiin boobu de baax na moom. yàgg te wér te bari xaalis te ñu yàggandoo fi rek. ñu yàggandoo fi
ak sëñ Cheikh ak ñu fi nekk ñëpp lañ yàgg rek. su ko defee Serigne day Cheikh am xaalis. Serigne Moustapha xikma bi moo nekk noonu lenn lu nekk Qur'an daf ko lijjanti teg ko daf ko lijjanti teg ko ba muy yemb tegal ba mu yemb waaw maanaam buñ xamee yooyu yëpp ba pare détails yi maanaam jëmmi miraas mi warut a mat 1 heure de temps te leerul ndax yooyu yëpp moo koy yàggal kese waaw parce que dama waaye ci gis miraas yoo xam ne day yendu de. waaw daanaka day yendu lool waaye. xam nga lu koy yendal xam nga lu koy yendal parce que teewaluñ li war a teew d'abord ñuy njëkk ci dugg ci liggéey loolu tam dëgg la. voilà waaye bu fekkee ne li war jumtukaay yi war a am yëpp saytu nañ ko ba mu am ñëw àtte rek a des waaw wax dëgg yàlla àtte nit jëlul 1 heure de temps wala ci la war a yem ndax bu boobaa ñi xam dañuy toog ak nu nit xamee yaa ngi dégg ñi calculkat yi toog bu may wax Moustapha Dieng di calculer kee di calculer kii di calculer ma koy wax ni ko l'islam di bëggee ñu koy rëdd ba ni mu jeexe yàlla dimbali nu ba am na ay asaba ñi nga xamante ni dañuy seedu taxaw di xaar dëgg la. léegi nag yooyu bu amee moo lay xamal ni mbir mu mën naa yomb waaw kon nuroo nag lu compliqué waaye tamit daanaka compliqué wul na nga xam rek yoon wi nga koy jaare ala kulli xaal wa fi kulli fanin wala ñu ni am na ko ëmb de waaye mënuñu koo xaar moom muy wasin am na ko ëmb waaye mënuñu koo xaar muy wasin wax dëgg yàlla ginnaaw mënuñu xale bi juddu ci la bokk waaw. waaw ndax xale biñ ëmb ci la bokk ci la bokk. ñu ni néggandiku gi bu fekkee ne mën nañ koo néggandiku nag na nga xam ni kon fukki weer ak ñaar lañ war a xaar ndax mën naa am balaa fukki weer ak ñaar mu am doom waaye mën naa am fukki weer ak ñaar te doog a am doom maanaam nit ëmbam fukki weer ak ñaar gën ngaa bari kon ëmb dina dem fukki weer ak ñaar. waaw 12 ans am na 12 mois 12 mois. waaw léegi nag xam nga xaalib maanaam nit mën naa dund ba dee te du ko gis te loolu du ko gis man mosuma koo gis sëñ Moustapha man mi mosuma gis loolu. man ci li ma xam mooy 9 mois waaw waaye 12 mois dana fa egg 7 mois sax dégg naa am na waaye man 9 mois la 7 mois nag bu amee li ci gën a bari du wér wala mu delluwaat ndaxte non 8 mois bi laa bëgg a wax ak 7e mois bi 6e mois bi moom du mat waaye 7e mois bi bu ci ñëwee day sonn rawatina 8e mois bi waaw dafay sonn bu dee 9e mois bi nag day fekk ne doon bëgg a juddu ci bëri bëgg a juddu ci 7 mois bi ak 8 mois bi léegi nag loolu dafa war a dal ba noppalu ci 9e mois bi mu daal di ñëw normal waaye bu fekkee ne dafa ñëw ci 8e mois bi rek dafay ñëw indaale coono bu metti ndax waxtu woowu bër ji muy def ci biiru waajuram mooy tax waaw mooy tax dafay sonn warul ñëw ci moment boobu bu dafay war a xaar ba si 9e mois bi fekk bër yëpp dal mu ñëw si jàmm ak salaam ñu ganale ko si jàmm ak salaam gan daal da ngay xaar ba waaj daal di ñëw waaye boo waajul ñëw il faut boo ñëwee ñu waajal la nga doog laa ganale lu dëgg la waaw masha Allah léegi nag Ahmadou Bamba suñu yaakaar suñu àdduna ak alaxira mu ni walamma daxala al arwaax fi l ajsaami al muminin farrat al xikmatu min al adnaas walamma taabu tawbatan nasuha rajaat al xikmatu ilayhim wa lidalika qaala taala wa man yu'ta al xikma faqad utiya xayran kasira suratul baqara 269 Sëriñ Tuubaa nee na boo xamante ni yàlla suñu borom jël na arwaax yi roof ko ci jëmm ya jëmmi way gëm bi ndax booba wéyal na xolam ci ak ngëmam ba noppi ndax moo wax balee tatawaan nee na bu bopp farat al xikma min al adnaas bu ko defee xikma day daw dugg ci jëmm way gëm bi léegi nag buy dugg day bàyyiwaale ay tilim ci biti du duggalaale dara wa bu fekkee ni waa ji dem na ba soppeeku ci loola bu ko defee ay adnaas day dugg ci moom nit ki mën naa am xikma waaye tilim yi ne ci moom maanaam tilim xol ak tilim ruux mooy waral xikma bi day daw kon xikma loo ciy déggee mooy ndekete ci xol bu sell lay nekk dëgg la bu xol bi xësee tax xikma day randu moo tax Sëriñ Tuubaa ne la wala ma saa bu ñu tuubee nag ci tuub gu ñu xam gu sell bu boobaa ra xikmatu ilayhim bu ko defee nag xikma bi gën dawoon ci ñoom génn ci ñoom day delluwaat ci ñoom ñu commencé di nekk ay sage yoo xamante ni yu sell
lañu wala wali daalika xaala taala ci loolu la yàlla suñu borom di waxee wa man yu'tal xikma ku yàlla suñu borom ku mu jox xikma rek yiwu bari waaw faqad utiya xayran kasiran waaw kon sëñ Moustapha atte yi ngay wax noonu li tax mu am solo mooy toujours mbir mu ne ñaar ñi ko xam buñ dajeendoo ki am xikma moo war a jiitu dëgg la moo war a jiitu def bi yenn saa yi nga gis ñaari imam yu ñaar ñëpp a jàng waaye am na koo xam ne xutbaam la nit ñi di gën a dégg te mën naa am sax keneen kaa koy gën a jàng waaw loolu day am xam nga loolu la tubaab bi tuddee pédagogue waaw loolu la ñu diw c'est un pédagogue waaw léegi xam-xam bi muy jëfandikoo nag ak yoon wi muy jaar moom la ñuy tuddee mu xam-xam bi mooy la pédagogie mooy pédagogie xam-xam bi mi xam-xam mooy pédagogie mooy pédagogie waaw mais nit ki ko doon dañ naan diw mi c'est un pédagogue c'est un pédagogue c'est un pédagogue léegi nag loolu aussi bari na ci li ñuy tuddee aussi li ngeen di wax fasaa moom la ñuy tuddee éloquence waaw ñu ne diw mi il est éloquent waaw maanaam dafa am fasaxa waaw fasaxatul lisaan ak milxul lisaan waaw su waxee ñëpp a koy déglu loolu mu am na voilà te nit dana la gën a jàng nga ëpp ko éloquence loolu day am ba ci conférence sax da ngay gis koo xam ne jàng loolu mais bu toogee di conférence tu sens que ni ba ci mbooloo ñu tiim ko mais ni pour ñu déglu ko problème la te gis si ñoo xam seen jàng barewul mais dañuy ils sont très éloquents bu ñu waxee da ngay jàpp ni ñoo raw ci réew mi loolu day am waaw bu ñu waxee da ngay jàpp ñoo raw ci réew mi waaw loolu day am Serigne Moustapha kenn du Serigne Moustapha ak a baax daa baax de waaw ñoo xam ne daal moom daanaka bu ñu waxee da ngay def ni ñoo jeexal téere yëpp fekk eggaguñ fenn dañoo pédagogue waaw maanaam dañ naan kooku éloquence waaw kooku moom dafa am éloquence il est très éloquent waaw léegi nag a Cheikhul Khadim bi mu waxee loolu dafa at beneen baat bu mu posé woon mu wax ni alxikmatu daalatul muminu mu ni waqat xikmatu min inna allaha tabaraka wa taala jaa fi l azaliya fi l arwaax wa tajalli lahum bi xawli xaalu balee wal fujaar waaw mu ni daal li wér te wóor mooy ma dafa réer xikma xakka daxuwa dafa réer waaw mu ni dafa sànku réer na waaw mooy réer na amatul léegi nag amatul gëm mu ni ndax te loolu ci dënn way gëm yi nga ko waroon a fekk te way gëm yi dafa am leneen lu rax seeni mbir dëgg la ba loolee rax seeni mbir la ñuy gën a concentré wu ci xikma xakka daxuwa mu ni te loolu suñu borom subhaana mu ngi ko defale woon ca azaliyaat moo tax mu ni ay benn nit ay tajalliyaat hakada huwa yi nga xam ne nit ñi am na ko ci dañuy feeñ ca ba suñu borom subhaana waxee loolu waxam ju ni xanaa duma seen borom ñu ne ko axakay mu ni ca dëgg-dëgg daal kon am na ay abraar ak ay fujaar innal abraara la fii nayim wa innal fujaara la fii jahim hakada huwa nayim ak jahim da xanaa nahim ak jaayim ko yàlla na yàlla musal waaw jahim de moom baaxul jayim yàlla na ci yàlla musal amiin sëñ Moustapha ak a baax Moustapha daa yéeme jaayim de moom musiba la moom jahim doo am benn waaye waxoon ne nee na comme sëñ bi dem na daal moom foofu moom day dem fekki ko rek fu mu nga fekki comme moom moo sëñ bi ko waxoon ne day dem àjjana kay ndeysaan foo mu xaru rek fekk si dem nayim waaye ba mu demee de waaw kon am na fit ba dem na kon nii ñu lijjanti sëñ bi lijjanti boo xam ne comme sëñ bi génn ci daal moom ne nag kii daal yaakaaruma cee génn ginnaaw génnu ci sëñ Abo Fall de xam naa bokk nga ci ñi muy béggee lool suñu soir waaw moom Abo da koy béggee dafa fekk ñu koy tendre par carte mu ne man bu sëñ bi pare ni may def man léegi mënuñu ko dellu si te delloo ci de comme moom nee na day dem daal foofu mu fekk ko rek
loolu de kii war la ah loolu de xaw wuyu ma moom léegi nu muy def ak ñooña dina lijjanti ko de comme moom ne bi sëñ bi demee daal moo ko yóbbaale te sëñ bi dem na moom day xaru dem mu xaru dem waaye mu yeggee rek ñu jiital sëñ bi di ko tàppal bu dee moom daal moom xaw ma moom fu mu jëm nag moom loolu de question bu ko kenn dul tontu la. moo tontu boppam de. xam naa ne de Sëñ Tuubaa ne wa arghabul ashyaa lil amwaati raddun ila dunya te loolu du mën a nekk. maa al xayaati. sëñ Laat. question boobu kay moo tontu boppam. doy na waar. moo tontu boppam de. yóbbul ma Sëñ Sàmbay doon wax naa ruba qawlin zuur wa saahibuhu fi naar. ndeysaan. waaw Sëñ Sàmbay loolu daan wax mu ni bari waa na bàmmeel bu ñuy ziyaare te borom a nga sawara. rubba qabrun zuur. laa ilaaha illallaah. wa saahibuhu fi naar. loolu de moom tubarkal la moom. doy na waar. waaw lu Sëñ Sàmbay ko waxoon. moo tax nag Sëñ Laat. waaw. nit ñi war nañoo góorgóorlu bu baax te jàmm yàlla ndax Sëñ Tuubaa li nga wax sànq. réeralunu. déedéet. te moo wax ni. kooku leneen la. Sëñ Tuubaa ni. nit ku gore te baax la. àjjana ju àndut ak jaamu yàlla man Ahmadu de xaw ma ko te ku xam feneen fu mu am na fa. dëgg la. kon Sëñ Tuubaa teg nañu ci kot. waaw. xoolal lii. kay daa wàcc ñëpp des. maanaam amut fu sëriñ bi bàyyi ci xam-xam. déedéet. loo xam ni waras na cee mën a dimbali nit te dimbaliwuñu. parce que jigéen mos na ma wax benn baat bu doy waar waay. nee na ma yàlla ku mu lakk rek jéppi na la moom. allahu jëpp la dëgg. nee na yàlla ku mu lakk. jéppi na la. nee na jéppi na la ndax nee na yoonu échappatoire yi. waaw dëgg la yàlla teg ba nga war ci aw war non cexe. xam war nga a jàll. waaw war a jàll dëgg la dana fa bari. yoonu rawukaay yi yàlla tracé nga xam ni waras na cee jaar kenn ku ne am na foo xam ni boo fa jaaree mucc sëñ bi war nga ku mu góorgóorlu lakk rek jéppi na la. wax na dëgg. wallaahi. barke sëñ Tuubaa nga xam ne nee na boo defee benn safa lu baax. mu ful ko fukk. waaw nga def benn muy déglu ndax maanaam dana ko war a bind ak du ko bind te benn yoon da koy bind. ba pare boo ko defee muy déglu mu lay déglu ndax di nga ko tuubam déet. loolu ku nekk ba sa fukk ba sa benn yi nag raw sa fukk. kon sëñ Laat teraanga ji ma la wax sànq ni yàlla. jéppi na la fu mu lakk rek jéppi na la. sëñ Laat mooy teraanga ji ma la wax sànq ni moom yàlla teral moom la yàlla teralee doomu aadama. wallaahi ndeysaan dëgg la. xam nga doomu aadama li ko yàlla teralee ci façon dafa bari. wallaahi. moo tax war nañoo góorgóorlu. torop. góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. sunu digg ak yàlla. waaye mel ni Abdoul Ahad rek. déet moom di ratakaayu rek. mel ni Cheikh Seck jàmbaar nga de. waaye daal xam naa ni yàlla daal fonk na doomu aadama de. bëgg na ko dimbali gi waaw maanaam li suñ mu soirée. xanaa loolu. bu ko defee rek mere na ko. dëgg la. mere na ko dëgg. non sàggan sëñ bi nit warta sàggan ba maanaam tëj sa buntu rawukaay yëpp. loolu sëñ bi wax dëgg yàlla dëgg. ah dëgg yàlla. loolu dafa yéeme loolu nit ku ne war na ko góorgóorlu daal. xam naa daa mel ni ubbi ligne bi sax day mel ni jot na. daa jot. waaw day mel ni jot na de bu ko defee ñu def 33 864 77 02 waaye lañ bëggoon sax développé dëgg-dëgg des na xam naa suñ laa thème bii moom. doon na thème bu am solo. boo xam ni mënees na cee ci jël ko sëñ Abdoulaye. bismillah. salaamaaleykum sëñ Abdoulaye. waaleykum salaam. ku baax Baye Diène Serigne Baye Diène. lay ziar baax a baax. Sëñ Baye Diène ñaa ko ram wala. Géejawaay Géejawaay waaw sëñ Baye Diène Géejawaay. jërëjëf. ngay nuyu. di leen dokkeel baax di ziar si Moussa Dieng bu baax. ñoo lay delloo ziar. yàlla na yàlla dafa dégg ak topp rek. amiin. am na solo lool. amiin. da ngeen wax sànq ci jigéen tool diggante at man sax waaye bu jigéen taawam bu góor. suñu mën Moussa Fall moo jur bàyyam. waaw taawam bu góor ëmb na ko at ak ñetti weer. xam nga loolu moo tax am na loolu day yéeme na. sëñ Moustapha jëlal. boobu de moom boobu de maa ngi koy doog a ak ay dégg. weer kay waaw. moo tax yàlla def na kéemaan fu ne. waaw suñu mën Moussa Fall moo jur bàyyam ko. maanaam miraas maanaam atte bi lislaam du caaxaan. dëgg la si am yàlla xam na ko. waaw bismillah. léegi la am laaj bu may laaj boo xam ne xam naa ne jigéen ñu bari war nañ kaa déglu. ndax dañ ne ndax jigéen bu nekkee ci ngant. ndax mën na jàng xasida. waaw loolu lañu sax nga leeral ñu ko bu baax la. macha allah. waaw si am laxat daal. jërëjëf. jërëjëf si am laxat. waaw jërëjëf. dinañ ko tontu incha allah. waaw loolu da xam naa suñu laat bala ngaa kii rek. waaw mënees na ko mën naa cee dugg tuuti. waaw duggal kay. xaaral jëlal duggal kii ba ci dugg ca biir. bu ñu tëj tontu ko.
allo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam wa Cheikh Abdoulaye maa ngi sukk di la am lépp julli jërëjëf Cheikh Moustapha waaw maa ngi ziare. ndongo laa ngi Cheikh Moustapha aajo defaraat tuuti nag moom dinaa ko jox teba daal mu defataal ma ko tuuti daal moom Cheikh Moustapha daal léegi ma ko déglu dama sëñ kii sëñ Moustapha wax nga ko lu ko neex waaw moom loolu laa bëgg loolu maa ngi ciy dox de maa ngi ciy ñaan maa ngi ciy dox Baye Thiam maa ngi koy ñaan ci wilaaya borom Makkaari ma lax wax nga sëñ Moustapha lu ko neex jox ko caba laa ko teg nag sëñ Abdou Këm daal mu bëggee woon boppam est-ce que vérifié nga ko ba xam ne mu defal aawam bi sëñ Moustapha rek sëñ Cheikh rek Mbacke ndongo laa nga ziar jërëjëf Thiam. bàyyi laat ma ñëw jàkkaarloo yow ndeysaan diggante Utma ak Hakim alxuraan la vérité mooy dëgg kenn rek moo ko yor yàlla yonent bi la ko teg ci loxoom Omar mi ngi mel ne Qur'an ak Furqaan Qur'an mooy li yonent bi yor kenn mënu koo yor ku dul moom Furqaan Omar la ko jox mais dem naa Omar ba ne ko Omar yaa ngi ànd ak dëgg foo toll Omar boo demee ca raaya maa am xob Omarin loolu ngay dégg mu ngi mel ni logique ak la vérité logique ak waxtaan la rek nii lu xel nangu rek la lu jaadu lu yell surtout ñaar baat yoo la logique jël lu jaadoo lu yell mais taxul mu nekk dëgg nag teg naa ci pot bi ñëw naa fekk bi te nee naa fee nekk fekkuñu du véracité bu ko fekkee daan wax na dëgg te taxul mu nekk dëgg dëgg bi ñuy wax dëgg ci sunu borom la bawee ko mooy moom mooy alxuraan mooy sëñ Tuubaa loolu la bi nga bàyyi laat bi ngeen dox nii pédagogie pour man bi ma dalee déglu ba tey ku ëpp pédagogie bàyyi laat gis ma ko man laa wax bokkul ak éloquence ku am lamiñ lu neex wax nga chablaat mu mag ma dafa boole woon ñaar yëpp nag chablaat dafa boole woon pédagogie ak éloquence ñaar yëpp la jaxase woon ba mu mat mu yor ko gi nga jigéen fekk buy togg bu jëlee cëram jël ci waaram teg ci kaw biir ñeex mi teg ci digg loxo ndeyjoor ma ree lépp ceeb baa ngi ci dëdd woowu mooy alxuraan mooy laaya mooy philosophie mooy prophète mooy la connaissance moo doon toog la perception et la connaissance la perception mooy lépp looy jàpp sa cetu làmmiñ sa cetu bakkan muy xeeñ parfum wala dara la connaissance mooy leneen mooy li ngeen di waxtaane tey jii mais ukma moom àtte la ku am hakim rek moo ko man hakim ni nga Suleymaan ak Daawuda bi Daawuda nekkee hakim la ko ne kon yaa yore saala bi ca àtte la doxoon moom rek mu ne ko bàyyi mën na àtte du ma àtte nii mu ne ko Souleymane na àtte mais bi Souleymane àtte moo gën a xalañ baay bi yëpp en tant que prophète ne xale bi moo ko ëpp ndongo mu jël garaat yëpp jox ko moo tax entre la vérité et la véracité dafa nekk leneen bokkuma surtout nag ragal yàlla li tranché te moo leen lii ñoom ñaar moom la foog leen doog a ragal yàlla moo tàqale baatu hakim bi ak bokkuma bi kuy àtte ragal yàlla rek moo fi dox moo tax bi wax na ko sànq ki nga xam ne dafa ragal yàlla ci dëggam ci dëggu xolam foofu la hakim di jóge nag hakim mi ngi ball ci dëgg nekkul du jaar ci ay téere am na connaissance yoo xam ne wala bi xaama wa baraa sama fàtte bisri wala isaana wa yaraaha boo demee yooyu du xam-xam bu jaar ci téere xam-xam bu jóge asamaan yi ñëw la moom la Xadar waxoon Moussa boo ma toppoon nu mu maa déglu danaa junni xam-xam yu jóge ci yàlla directement te xam-xam yooyu nekkul ci Moussa nekkul ci Risaala nekkul ci xam-xam sëñ tool ma doon macha allah ma nga doon suñ Thiam ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax sëñ Blaat mel na am na ko tàbbiwaat xam ko bisimilah salaamaaleykum aleykum salaam waa kay waa sa ndijaay la de sa ndijaay Serigne Fallilou dama ni naa la may takk benn banderole waagu ñaay ba jaale aslem ba océan ne man may nijaay baylaat mbaaru de yow xam nga nekk sa nijaay moom sag boobu de xam naa ni kon de naa ci sagu lool non ne yow xam nga koo nekk nijaayam loolu théâtre bu fort la man ko loolu de kon dinaa ci sagu lool bal sëñ Tuubaa baylaat océan mooy Fallu mooy nijaayam kërug sëriñ bu ma dem si àll ci waa kër sëñ Tuubaa yi est-ce que moo tax ma ne garaat la yaa ngi waxtaane lu doy waar waaye nag alhamdulilahi rabbil alamina bañ ko joxee ci ko xam ndax yàlla alastu bi rabbikum xaalu bale man am na lu ma ci dégg nag moo tax sama diggante sëñ Tuubaa dinaa ko gën a fonkaat ndeysaan ndaxte dafa mel ni alfujaar wala abraar dañ faa jaxasoo ku nekk wax bale waaw ni nga waxee ni ma déggee noonu la demee kay kon ndekkee am na fuñ bokk waaye am na fuñ leen génne waatee
kon abraar mën naa nekk ba ci yàgg mu nekk fujaar fujaar mën naa nekk ba ci yàgg mu nekk abraar fi sama xel dalee nag Sëriñ Tuubaa mi ma yaakaar bi mu leen séparé ku lekk mu wax la maanaam bésu booba la xew moom Sëriñ Tuubaa mu morom kenn du moom. man ma dégloo sax bàyyi laat mais gis ngeen Sëriñ Tuubaa koo ko tekkee danga koy nax sëñ Tuubaa kenn du moom. bàyyi laat fi nga dugg man mënuma la leeralal sax li ma bëgg a leeralal tey ndaxte man amatuma xam-xam sax man xel mi moo dem ndaxte dama la déglu sama xel mi jaxasoo loolu def de. fi mu jaxasoowul 100% mooy nit ñi nañ gën a yeesal seen diggante ak Sëriñ Tuubaa te gën koo rafetal ndax daal Sëriñ Tuubaa daal am na lu mu xam loo xamante ne bi daal gaa yi xam na loolu la yàlla dogal. man loolu rek la amoon lu may ci barkeelu bàyyi laat ndeysaan li nga wax nag li nga wax ci miraas bi Seck Mbàkke. est-ce que xam nga bàyyi laat miraas boo condition yooyu mu la wax bu ngeen ko tëralee ba yëpp mat waaw. bu ñëwee mën na ko def ci 15 minutes ah. maa la ko wax tey loolu la jàng cey si laat mii de ndeke day nëbbut. bu maa la wax loolu miraas buñ léegi ci àdduna bi bu jaaxal àdduna bi fexeel ba condition yi mu leen wax nii ñu teg ko billaay su ñëwee mun naa taxaw def ko duggaat ci oto bi ko indi mun naa bañ a fay ralenti lay def mu yegaat ah. ci gay gay dal yu bàyyi laat yoo xamoo bàyyi laat ah kon de maa ngi koy bëgg a xam. kii de laxasaay la ma takkal Sandi Ndiaye li leer laa la wax macha allah. boo xam ne miraas boo xam ne daa la xamal leen ne miraas gars yi dañ ko xaw a caaxaane te ñu bari ëllëg yowmal xiyaam moo leen nar a tardel ah. imaam yu bëree bëri ñu ngi fii di miraas bu yeboo ñu teggi seen tànk boo mënul di bàyyi laat jàng ko ba xam ko barke Cheikh Ibra Fall buñ la ko joxee buñ la ci fay ay milliards bu yeboo nga delloo parce que sawaraa ngi lay xaar ah ku bar. ndaxte wa xiifuhum fa innahum mas'uluuna boobu boo mutu foofu ngay bokk da ngay miraas ba yaakaar ne pare nga ëllëg yowmal xiyaam ñu fay la say jëf ba pare nga dem ab groupe wala ne la kaay suñ bàyyi wala suñ yaay ba mu faatoo na nga ko miraasee baaxul laa ilaaha illallaah. nga bokk ci waxi boobu mooy doo mas'uluuna yàlla ñu ci Yàlla musal bàyyi laa tamit ci bokk man xam naa ko bu baax ah kon de alhamdulilah. kii de laxasaay la ma takkal macha allah. yaa ko moom man xam naa la bàyyi laa sëñ laat ma nga noonu. dégg nga Sandi Macha Ndiaye Allah. ak a baax Sandi Ndiaye de xam nga nit boo amee muy sa doom da nga koy soññu sëñ Jaay ji daa mel ne xam na fabal kii sëñ la. bismillah macha allah. est-ce que. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa neex na lool. Cheikh Seck ndongo di Cheikh Kane la maa ngi ah sëñ Cheikh Kane tubarkalla. yow nii ngay nuyoo neex na de. moom koy jàmbaar dëgg la ñu ngi leen di ziar bu baax di rafetlu waxtaan. am solo loolu wax dëgg yàlla xam-xam feeñ na fi tey maanaam ab yar feeñ na fi. ndeysaan. ay teg yi nit feeñ na fi. ndax yàlla daal wax dëgg yàlla loolu lépp daal yokkate la ci ñun ñu koy déglu. ñu leen di bàyyi xel bu baax ndax loolu dong moo tax ñu koy déglu. macha allah. te it ngeen di bàyyi xel yi ne maanaam ñu leen déglu am na lu ñuy jàngee ci yéen lu bari loo xamante ni tey jii ñu ne fuñ dem sañ nañ ko faa wane. ndeysaan sañ nañ ko fay doxee it. ci ndax wax dëgg yàlla rajo bi ñu def lu di leen ñaanal daal di ñaan suñu borom yokk seen xam-xam te amiin seen fan bu baax daal. amiin barke sëñ Tuubaa. li ngeen waxtaan am na solo muy wàlla maanaam lu jëm ci atte teggin yëpp daal maanaam day dugg ci biir. ndeysaan waaye maanaam comme ni nga ko doon waxee léegi miraas léegi la tax léegi daanaka coow di ci am. da cee bari ñoo xamante si nii maanaam dañ ko def te xamuñu ko maanaam xaalis ba ñu ci jox lañ koy séntu moo tax ñuy forcé di ko def te xamuñu dëgg la. mooy li suñu Moussa wax léegi maanaam dafa am ñoo xamante si nii maanaam bala ñuy dem di ko def sax dañuy wax ñaata lañ leen di jox ba pare ñu soog a dem di ko fii loolu nag risque mënu ko paase te ndax boo xalaatee ne boo ëllëgee suñu borom dana la taxawalaat di la laajaat wala ngay lijjantiwaat loolu kon yaakaar naa war nga cee xalaat suñu borom bu baax daal dëgg la. ñi rafetlu waxtaan bu baax daal te di leen ñaanal yàlla jërëjëf. waaw yow dugg sànq nag li mu wax moom daa mel ni man daanaka sax mën naa ko tontu ndax ñun suñ daara jëf yi ñu nekk nii maanaam daara li ñu ko bañ boobu topp ay kuréel ngir soxna yi képp koo xamante si nii am nga ngànt boo ñëwee doo laal xasida doo laal alxuraan te kurus lañ lay jox nga yor ko kon nag daanaka moom xanaa ku ko xamut waaye ñun de wax dëgg yàlla suñu soxna yi ñoom ñëpp kenn ku ñu nekk ñu ngi lay jàngal li nga xam ne mooy sa farataay jëmm ak sa farataay maanaam li nga war a def lépp la macha allah boobu daay ren tubarkalla. xamante ni nag moom maanaam ñàkk xam day seen biir maa ngi tuub nag bu baax tontu ah tubarkalla tubarkalla. maa ngi koy tuub bu baax te di jéego la tubarkalla macha allah. jërëjëf macha allah. ah sëñ laat kii de moom daa mel ni laal na ci tontu ba de. waaw jàmbaar la lool de waaw jàmbaar la lool jàmbaar la lool. noonu mu ko seen waa daayira di defee am na solo lool waaw noonu de am na solo moom. sëñ Abdoulaye jëlal kii. bismillah bismillah
xam laaj Mbacke Balla. waaw xam nga jëriñ jooju génn lu mu wax man nangul naa ko waaw. waaye ci borom xam nga sukkandiku war ni bay wax ni jigéen du gisul baax maanaam mun na laa xas ci duru maanaam fu ñu ko teg ci alxuraan nañ ko teg comprendre nga waaw dafa bëri coow ci biir borom xam-xam yi daal bu soobee yàlla naa la ci indil lu leer. waaw moom xam nga moom war a see tontu moom ndax yow la ñu laaj loo def comprendre nga xam nga ñun seem la ñun jàng nañ dëgg la kay. jàng nañ tax dañ ñu koy laaj fu ne nañ ñu koy laaje waaye sax ma dugg am layal lu tax lenn lu ne nga layal ko daal. bëri coow daal lu ne nga layal ko da ciy am solo dem. xam nga borom xam-xam yoonu murid dafa bari lay gi da ciy am solo lay wi. xam nga am na ñoo xam ne fu ñu ko teg ñoom dañ ne ndegam xas bi salaatu ala nabi la ñoom ñu ne jigéen kon bu amul ngànt mën nañ ko def salaatu ala nabi kon war na mën a jàng xas bi salawaat macha allah seen blaat nit ñëw moom kay boo koy dëggal na nga ko layal boo koy kiyal na nga ko layal lay wu dëgër. ci alxuraan kay boo koy dàqee na nga ko dàqee ci lay wu dëgër. ci saa yu wér nañ ko teg incha allah dana ci ñëw bu soobee yàlla jërëjëf Baye Jënd ma nga noonu xam nga nit ñi tam yéene rek la ñuy waxee seen blaat moo tax asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu lay ziar. ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax. di ziar sëñ Abdoulaye. doomu Xaban. jërëjëf. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi koy delloo wér kay. ñu ngi rafetlu waxtaan bi man la Baye Laat. seen blaat sa turandoo. ndeysaan sama tuddandoo. waaw Pikine. maa ngi lay ziar bu baax sëñ Abdou Lahad. si la rawee. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm alhamdulilah. di nuyu di la sargal bu baax a baax. waaw si la rawee. ala kulli xaalu fi kulli fanin. leen di ziar leen ñaanal jàmm waxtaan bi rafet na macha allah. ndax yàlla. sëñ ci am moom dëgg yàlla yéen amu leen morom. ndeysaan jërëjëf. macha allah. waaw dëgg yéen a ngi ñuy yokk yéen a ngi kii daal. waaw sëñ Abdou Lahad moom nag moom day sama wëllëre wax dëgg yàlla. waaw lu la yàlla def. waaw te li naan xam-xam. maanaam xam-xam dëgg-dëgg fi mu daje. mooy si yar ak teggin. waaw xam-xam mën naa ne bu doon wax bu doon day am ndey ak baay mën naa ne yar mooy ndeyam. te teggin mooy baayam. dëgg la. te wax dëgg yàlla sëñ Abdou Lahad moom macha allah. ndax yàlla. waaw olof day wax ne dégg bëgg bay rek gis bëgg taar yàgg bëgg jikko. ndeysaan. waaw mais wax dëgg yàlla macha allah daal. waaw parce que nitam di nga dégg ay waxam. ba sopp ko bëgg ko. waaw mais nag buy dox di gën di yokku. xamal ne mu ngi koy yoon wax. waaw te daal ñu ngi leen di maa ngi koy ñaanal jàmm daal. ndax yàlla amiin yaa rabbal rafetlu waxtaan wi rajo bi yàlla yokk ko. amiin barke Sëñ Tuubaa. yàlla aar leen làkk leen ko yàq yéegi. amiin yaa rabbal wax dëgg yàlla amul seen fay parce que li ngeen ñuy xamal. mën naa ne buñ ko doon jàngi tey dañ mën koo fay. dëgg la kay. waaw parce que mën naa ne ci fu ñu toog nii di déglu. mën naa ci école lañ nekk mën naa ne daal. dégg seen rajo bi di wax mën naa ne école lañ ko jàpp. parce que yéen ñuy xamal loo xam ne mën naa am tax xamuñu ko woon. bëri naa ci morom. jërëjëf. waaw kon daal ñu ngi leen di ñaanal jàmm. jërëjëf. macha allah jàmm ñaanal borom rajo bi jërëjëf sëñ Abdou yàlla Lahad. yokk ko. jërëjëf. am nañ mbégte de. jërëjëf ay ca 33 864 77 02 ñu ngi koy sant bu baax sëñ Abdou Lahad moom dugg sa turandoo. ndeysaan. 33 864 77 02 sëñ Abdou Lahad mel na am na ko tàbbi. bisimilah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Baara. waaw Baye Baara. waaw Baye Baara Cheikh Abdou Lahad. maa ngi lay nuyu di la sargal. yàlla xam na ko maa la raw. yow de. sant naa yàlla bu baax bi ma la jotee. bilaay ndeysaan dëgg la kay. xam naa ci suba moom doon naa jot naa leen sax waaye. yëf yi daa mel ni daa dëgg. dëgg la kay dëgg la kay. waxtu suba wee gàtt rek xam nga. dëgg la kay xam naa ko di. ak sëñ Massamba nañu koy waxee di sëñ Bàcc naan. waaw Bàcc Massamba. Bàcc Fay Massamba. Bàcc Massamba Fay. tubarkàlla na ngeen def. maam Lampa ñu ngi sant bu baax. ay waay noo ngi sant si yàlla sunu borom. ndax yàlla. te leen ñaanal rek fu nu toll. sama borom yàlla defal leen fan wu gudd. amiin lool amiin amiin. tubarkàlla Cheikh. Mbàkke Baye Baara. jërëjëf Seck. démb rek maa ngi lay laaj sëñ Xaadim ñu daje nañ ci ab bis. wallaay ndeysaan. waaw ma neen ko Baye Baara de moom wax dëgg yàlla sunu émission mi ngi ñu ci sagal bu baax a baax a baax. wallaay góore ndeysaan. waaw sa doom. waaw sama doom. wallaay. wallaay góore ndeysaan. waaw démb rek ndeysaan. yooyu moom ay ndaje yooyu ni mu ko bëggee. waaw. wallaay wallaay ndeysaan. su ko bëgg lool. ndeysaan maanaam dafa dégg naa ngeen di joxe ay. waaw xam naa daa mel ni dem na. Baye Baara
ndeysaan bu defee 33 864 77 02 dina mën a dugaat incha allah xam gars yi dañu booxaate yéen saa. dëgg la jëlal kooku. bismillah. Borom Belel. Mbacke Balla. Balla ay tëgg yi waa. ñu ngi koy delloo wér kay. ñoom dafa coono mbaa yéen a ngi si jàmm. waa kay waa ñu ngi si jàmm bu wér kay. yàlla jàmm bi yàgg si barke maam Cheikh. amiin yaa rabbal aalamiin. ñu ngi rafetlu émission bi am na solo. jërëjëf. xam ne yàlla dafa ñu dégg ak topp. amiin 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 amiin. kàttan bi dañu mën a jëfe ci barke maam Cheikh. amiin soxna Ndeye Diouf. soxna Awa waaru miraas moom li ñu liggéey moom dana doy waar. kéemaan la. nag comme ni ko suñu Fall Asale Ndaay ba waxee rek. waaw. am na ci ñoo xam ne moom daanaka dañ koy séddale. waaw dëgg la de. moom wax na moom dañ koy séddale de coow yu bari na ci kër yi léegi. kër yu bari miraas jaxase na ko. dëgg la. ñaan na yàlla defal ñu dégg ak topp. amiin. kàttan bi mën a jëfe ci barke ci digg raay. amiin amiin seen. jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf jërëjëf soxna Awa. ndeysaan soxna Awa seen ñoo ngi koy siyaare bu baax. amiin. soxna Awa seen ñoo ngi koy siyaare bu baax. Touba Guédiawaye wax na dëgg miraas moom sëñ bi jamono ji moom. dafa kéemaane lool. ba tax na daanaka gars yi moom bari na ñoo xam ni kéemaan la daal. dëgg la de. sëñ Blat. te nga far tontu kon suñ Baye Diène. waa kay jërëjëf Serigne Cheikh. Baye Diène ñu ngi koy nuyu di ko wax ni ko sa message bi am na solo sa laaj bi tamit am na solo. Serigne Cheikh. alxawd su ma jumul ci alxawd la doon wax mooy ki gis régal. alxawd la doon wax mooy ki gis régal. waaw. dafa am ay atte yu bari. xukumul xawd. dafa am ci koo xam ni baada sab'a ayaam. am na koo xam ne baada sab'a ayaam la. mooy juróom-ñaari fan. xukumul xawd bu nee juróom-ñaari fan mooy liñ ci jublu mooy ak gis régalam ci buy julli. waaw xukumul xawd fi la umra. am na atte boo xam ne ci umra la. am na boo xam ne janabatul mubashara. maanaam ci ak jonjoo ci ak laalante. am na boo xam ni dafa am xukumul xawd fil munqati ci bu xawd ji daggee. am na boo xam ni ci ramadan la am na ci boo xam ne baada xamsiina la. am ci yoo xam ni baada al xajj ci ginnaaw aj gi. am ci yoo xamante ne nii day ñëw ñaari yoon ci al mukallimaat. yaani ci baat yi. am na boo xam ni ci biir aj gi lay nekk. am na boo xam ni day ñëw ñaari yoon. ci nit ki nu muy àttewoo ci alquran. hakada huwa. kon mel ni jamono jii sax waxtaan nga fi lii. kay sax waxtaan nga fi léegi. xukumul xawd ci ki nga xamante ne ni day jàng alquran. alquranu karim moo ñu wax ni. nit ki bu laabul bu mu laal kaamilu alquran. waaw léegi nag. bu laabul googu da ciy dugg ñaar am na koo xamante ne nii laabul jullit la sañu koo laal am na koo xam ne laabul ndax yéefar la te dugg ko ci lislaam. loolu ab àtte la ci. léegi nag jullit bi nga xamante ni jullit bu jigéen bi la. bi nga xamante ni yàlla dogal na dem na ci biir diggante boobu mu laabul. ñu ni ko alquran ji tere nañ la ko kaamil bi. lan lañ la ko may mooy ci ki nga xam ne day jàng. wala kiy jàngale alquran. te kooku xaaj bi lañ ko may maanaam lu tolloog leçon bi mu toll. mu jël ko di ko jàng. maanaam ndax bu fekkee ni diir bi dafa yàgg ba yenn saa yi day egg ba fukki fan ak juróom. iltifaat boobu nit ku toog fukki fan ak juróom jàngiwoo. wala nit ku toog juróomi fan jàngiwoo wala nit ku toog juróom benni fan jàngiwoo wala ñeenti fan jàngiwoo. say morom mën nañ la raw lu bëree bëri te loolu diggante la bu mën nga fay jàng lu mat isib. waaw ndax nit ki yenn saa yi mu mën a xëy jàng nisif wala mu jàng bon wala mu jàng sumun. te loolu lañ koy tere. moo tax ñu ne la kon na nga jukki la ngay jànge kem la ngay jànge ko kon kooku alxuraan da téye sëñ Cheikh di ko jànge ndax lu tax dafa am ngànt ci biir loolu. kon ki nga xamante ne nii xasida lay jël bu dee atteb xasida ak alxuraan bu dee alxuraan moom atteem leer na nañ. léegi kon borom xam-xam yi fan lañ wuutee loolu sax waruñu faa wuute waruñu faa am benn jalgati. mooy alquran lañ attewoo li ci des al istihsaan moo koy def. al istihsaan mooy lixsaan ci diina la bokk. liimaan lislaam lixsaan. bu ko defee foofu li fi diine di atte mooy da ngay xool yow si sa bopp. sa respect sa worma la fan la toll. waaw voilà xasida ki ko jël muy xasida ak sindiidi ki ko ne cas te fekk na da laabul waaw di ko durus jël ko di ko durus. waaw kooku ci atteb lislaam duñ ko teg dara ci kawam. maanaam amul atte buñ koy teg ci kawam ni ko da ngaa war a teg xasida gi parce que laaboo ndax laaboo waaw waaye ci rafetalug diine dañ lay wax ni la tegal xasida gi
ndax alquran bii nii xasida bi turi yàlla la dañ koo yakkee ci alquran comme laaboo li gën a rafet mooy nga bàyyi ba laab doo koo jël ci biir loolu wirdi yooyu mu leen di jox ñu leen di jox kurus yi ñuy def nangam ak nangam ak yu mel noonu waaw loola tamit dañ leen ciy tere ñuy jàng alquran ju bari ci biir jëmmi kurus gi waaw ci wirdi bi ci jëmmi wirdi ji kon loolu tamit dafay mat a bàyyi xel kon li atte bi tey atte bi mooy kenn du la wax ne la kii jàng xasaayit faw ci norme l'islam yi da nga koo war a teg xasida gi waaw waaye ndax ci norme l'islam dañ la wax ne la mën ngaa jël alquran jamono ji nga xamante ne da nga koy jàng waaw voilà su ko defee soo demee ba jàngeetoo nga teg ko waaye jëmmi alquran ji nag kaamil bi moom dañ la koy tere la basan ngi mu tege nga xam ne doo ko laal ci sa bant doo ko laale ak rawatina ci sa loxo rawatina ngay jël kaamil bi yow kay la nga waxoon sax daa gënoon a xool ndax waxoon nga sax ni boo laabul sax jàkka ja waroo faa dugg waroo bale voilà waroo jëmmi jàkka ji waroo faa laal dara waaw waroo faa jege ala kulli xaal kon loolu moom jëmmi jàkka moom waroo faa dugg benn barab bu ñuy warmaale waaw bu ñuy warmaale waaw waaye jëmmi xasida gi nag loolu moom nit ki engagement nit ki lay nekk nu mu wegee digganteeg li muy jàng naka la koy wege waaw loolu ci am solo la su ko defee weg ko ba doo ko jël nag di ko jàng moom baax na ci torop waaw baax na ci torop waaye nag diisu la amul xukma boo xam ne dañ naan la boo ko defee am nga bàkkaar comme ni nga xam ne boo jëlee alquranu karim kaamil bi am nga bàkkaar waaw Serigne Cheikh macha allah wallahu taala alam tubarkalla léegi loolu leer na nañ bu ko defee bàjjen nag ñi nga xam ne ñoo doon déglu te bëggoon lu ci leer ma nga noonu leer na nañ Sëñ Abdou Lahad day mel ni bu ñu amee benn auditeur wala auditrice rek daal di mën a yëkkati jotaay bi ci 33 864 77 02 ndax suñu mbokk journaliste yi ñu mën ne la may ndax ñi ngi tàmbalee dugal seen yëf yooyu seen éléments yi wala sax bokk ñu daal di tàggoo rek ndax waxtu bi moom daanaka xoj nañu ba noppi Sëñ Abdou Lahad looy tàggoo ñu tàggoo ci asalaamaaleykum di sant nit ñi rawatina ñi nga xam ne dañu am question yi diine di ko posé ndax loolu tamit lu ñuy neex la donte dañuy jël tam kon Sëñ Abdou Lahad jar na képp koo xam man sax dinaa fexe ut groupe WhatsApp boo xam ni ku amati looy laaj da ngay koy dugal ci groupe bi nga xam ne bu ñu demee ba jëmmi émission bi des ay simili ñu génne ñaar wala ñetti laaj bu ko defee dugal ko nga faram-fàcc ko ñu doog a jàll baax na amul benn jafe-jafe incha allah waaw incha allah Serigne Cheikh waaw su ko defee buñ ko xamee tontu buñ ko xamul dañuy wax xamuñu ko ma nga doon ku ko xam bu mu wootee tontu ko waaw bu fekkee ni ñëpp a ko bokk réer ñun ñëpp ñu seeti ko ku ko xam buñ ko xam ku ko njëkk a xam nga indil ko waa àddina bi ñu jariñoo ko Serigne Cheikh ñu ngi lay jaajëfal ala kulli xaal di jaajëfal borom masala yi di jaajëfal ñi nga xam ne tamit ñu ngi doon topp jataay yi ala kulli xaal rawatina nañu woote di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg ñun ñu toog ñi nga xam ñu war a toog ñoo ginnaaw buñ jógee ñoom ñoo war a ñëw di dolli ndokkeel bu baax Serigne Abdoulahi Diop ndonga yi Serigne Cheikh maa ngi lay nuyu di la ziyaare ci asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah bu ko defee groupe xidmatu Cheikhul Khadim boobu la ñu maintenir rek ndax groupe boobu day mel ni yàgg na fi lool di groupe émission bi bu ko defee képp koo xam ni bëgg ngaa duggaat ci groupe bi da nga may def signe rek ci 77 567 59 74 567 59 74 boo ma woowee dinaa la mën a dugal ci biir groupe bi bu ko defee boo amee laaj yooyu laaj boo ko dugalee rek bu soobee yàlla bu ñëwee tontu la ko incha allah kon jërëjëf Sëñ Abdou Lahad ñoo ngi am mbégte lool àndoon ak yow ci bis bu tedd bii di altine ci émission bu mag bii di xidmatu Cheikhul Khadim tey nga indiloon nu lu am solo loo xam ni jël nañ ci mbind yu bees muy al hikmatu wal hukma yàlla dogal Sëñ Moustapha Dieng dab nu ci émission bi wax dëgg yàlla ñu amoon ci mbégte lool di sant bu baax mboolem ñi nga xam ni ñooñ doon topp ñëpp di leen ñaanal yàlla defal ñëpp jàmm yàlla def ci réew mi jàmm ci barke Sëñ Tuubaa bu ko defee suba tam danañ àndaat ak yéen rek fii ba alxames kon ñoo ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf CFM
FM. 92.7 Dakar.